asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar maa ngi leen di bëggee di leen ko fàttaliwaat sa kañ chaque jeudi lay doon fii ci Jama TV maa ngi nuyu kilifa diine yi maa ngi nuyu tubaar fakàlla ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci kaso bi yàlla na leen yàlla dimbali jàppale leen ba ci ku ci nekk dellu ci sa biir kër ku def ak ku deful dellu ci sa njaboot ñu nekk ci hôpitaux yi yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp saafara leen ba ku ci nekk dellu ci sa ay activité ñu nekk ci hôpital yi ak ñu nekk ci biir kër yi maa ngi ziyaare ñëpp di bëgge ñëpp di ñaan ci kattanu yàlla ak mbaaxam mën na ko te yàlla na ko def képp ku nekk yàlla nga am jàmm képp ku nekk yàlla na la jàmm di sonal yàlla bu kenn am njàqare yàlla bu kenn am njàqare may ziar ñëpp di bëggee ñëpp rawatina nag waa diaspora bi maa ngi leen di ziar di leen bëggee di leen wax chaque jeudi ak émission ak ki may invité tey nag kan laay dalal jarul ma koy présenté ñan laa dalal jarul ma leen di présenté ku mel ni Cheikh Gueye Ndioro tubaar fakàlla laaw la cat ku mel ni Baye Mbacke tubaar fakàlla xale golf bi ñu mën li ñuy def loolu tey nag lan moo tax ma invité leen dama leen ne soxlawu ma bongo soxlawu ma clavier soxlawu ma sabar ñu toog rek jàkkaarloo daal di pelloo waxtaan fi nga xamante ne moom mooy Jama TV Cheikh Gueye maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. Thiara Mbaye maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la wax ni kontaan nañu di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu Géejawaay gi ma jóge di wax ni di nuyu kilifa diine yëpp. di wax ni ñi nekk ci prison yi. yàlla na leen yàlla génne fi neex. ak yëpp sumay xarit la amiin waaye mën naa tudd ay tur mais su ma limee rek. mais dama ci sutee ñaar ñoo xam ne. mënu ma leen ñàkk ba ñu tudd. lay ndeysaan ku ci mel ni Jogo Séri Mari Fall. moom suma xarit la. yàlla dafa dogal léegi rek bi may ñëw am ko ma woon ne ma saa waay mi ngi lay laaj tey suba. lay ndeysaan yàlla na la yàlla génne fa nga nekk sama xarit. amiin suma benn jigéen boo xam ne tamit yàlla na ko yàlla defal jàmm muy Xadi Jàllo Jéeri moom day kenn ci man moom suma doom la. ndeysaan du nuy Géejawaay gi ma jóge nag. di ñaanal ñi nga xam ñoo ne ci hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ génn. amiin waay di nuyu suma rakk ji Baye Mbacke. di ko bëggee dina nuyu yow Bandi Géwél. ndeysaan di nuyu waa Jama TV kontaan naa ci teew fi ndax sama kër laa ñëw. ndeysaan yow suma xarit nga. loolu am di nuyu tamit suma rakk ji Mbooy. di nuyu Géejawaay di nuyu Caat di nuyu ñëpp. macha allah maa ngi ñëpp di leen siyaar. acca ba ci kanam. Baye Mbacke maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. waa Diarra ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. di nuyu tamit ki may njëkk a nuyu rek mooy suma papa suma mag suma lépp. ndeysaan muy Cheikh Gueye Ndioro mi. wallaay dëgg ma fekk ko ci sama xel dal. xam ni émission bi riche na ba pare. dëgg la ndax moom boo ñëwee plateau fekk fi Cheikh Gueye rek riche na Géejawaay la. dëgg la 100% Géejawaay moo fi am tey. ndeysaan waaw ndax boo fekkee Diarra Mbaye fekk ma fi fekk fi suñu papa Cheikh Gueye. mu dalal nu nag ci aar war ñu ci lu baree. dëgg la waaw soxoru ci iñaanute. te doo ko fekk foo xamante ni wax dëgg fa yàlla boo ko fa gisee da nga koy xeeb. dëgg la. di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. di wax ni maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Géejawaay. di nuyu fa ma juddoo fa ma yaroo muy golf. di nuyu waa Géejawaay gi yëpp di ñaanal ñëpp ni ko Cheikh Gueye waxee rek ñëpp ñu nekk ci prison yàlla na leen Serigne Touba génne. képp koo xamante ni da ngaa nekk am njàkkare yàlla na yàlla fajal sa njàkkare boobu. Tabaski gii di ñëw képp koo xamante ni da ngaa bëgg yaakaar yàlla bu yaakaar tas. amiin waay yàlla ñëpp lu ñu yaakaar yàlla nañ ci jot. amiin waay di nuyuwaat ñëpp di nuyuwaat borom télé bi di nuyu DG bi. di nuyu Diarra mi ñu invité. suma yaay suma xarit. waaw loolu am na. Diarra suma jaam. muy sama jaam may sangam. yàlla na jàmm yàgg. amiin Cheikh Gueye nga nekk fii ci Jama TV tey ñu nekk ci loo xamante ne dafa doy waar lool muy showbiz tey nga xamante ne gars yi ñii dañuy nangu ñii dañuy bañ. waaw tubaar fakkaal la nga mën nag li ngay def. nga mën li ngay def soxoroo ci iñaanoo ci bala ngaa xam lool nit ñëw fekk la fi nga xamante ne leer na ne fii Cheikh Gueye moom moome bala ngaa am nooy def sax nga yëkkati micro bi jox ko jël ci sa alal teral ko loolu àddunaa la ko seedeel. waaw xam nga loolu moo àddina ànd. li ma naan mënoo tëdd benn lal fees ko. dëgg la loo réeree mënoo lekk mën a ceeb. àdduna da ngay wàccee sa bopp. dëgg la ndax da nga doon ñaan yàlla nit ñi xam la. nga doon ñaan yàlla siiw. kon bu la yàlla dimbalee ba nga siiw da ngay delloo ginnaaw wàcceewaat sa bopp. dëgg la xam yaay kan xam ne lu la yàlla jox tey mën na ko jox sa morom suba. dëgg la mais soo bis man fi ne li ma ci gis dalatul xel. doy na waar. man barki dem naa am ko ma toogal ne ko xam naa ne Guinée laay mujj. parce que dama ciy gis loo xam ne dafa ma jaaxal. ndeysaan te war naa mën a ñàkk nag. ndax Baye Mbacke fa mu nekk di liggéey. dëgg la de. moom la concerne ak ñu ko bëgg. dëgg la. fa nit di nekk di liggéey moom la ko ak ñu ko bëgg. ku ci nekk
fa nga nekk mën nga ko ruq ba mu nëw te doo yàqal kenn. déedéet. mais soo gisu daal caada bi da nga bëgg a dégg. li mu ci gis doy na waar. léegi da ngay ñëw yëf jàmbur sax duñ la faale. respect bi ñu la war a jox duñ la ko jox parce que lañ naan léegi nekkatul affaire mën affaire koñ la. waaw affaire koñ. affaire koñ la parce que li ko waral affaire koñ mooy da ngay gis benn waykat bu nekk ci benn koñ nit na ko dem mën ngaa war nekk waykat mu nekk waykat mais avant nga wax nekkal waykat da nga ko war a wax mu nekk Baye Fall ba pare. Baye Fall ba pare am na wàccee boppam. bu magam ñëwee di Baye Mbacke mu xam ne Baye Mbacke mu jiitu aar bi suma mag la suma kilifa. dëgg la. xaar ma jox ko cër bi mu. da ngay gis sax Baye Mbacke day dëkk Géejawaay ñu am programme Géejawaay mu leer ni fii Baye Mbacke war na fee ñëw. doo woo Baye Mbacke. da ngay dem woo ki nga xam ni Géejawaay. xam nga Géejawaay du fii. waaw nga dem wooy ki dëkk Dakar ngay. ki dëkk Dakar mu ngay woo ak leer. parce que da nga xeeb ki nekk Géejawaay. te pourtant kooku bu dara ne kët na joon moom ngay gis. ki nekk Dakar day yéex a ñëw. dëgg la. ba tax na nañ ci bàyyiwaat xel bu baax boo yi nga xam ne ñoo judd ci aar bi. te xam ne aar bi yàgg na yàggul. ndax am na ñoo xam ne ñi ngi ci mais am na ñoo xam ne nekkatuñ ci. parce que li ko waral mooy dañoo bay seen waar ba dem. ñii war ba bay seen waar ba rafetal ko kon yow ngala yow mi fi nekk doon xale rafetal ko ngir ëllëg ndax soo bis moom bu dee da nga bëgg de li ma ci gis maanaam dafa man xàmmeetuma ko man lañ naan xàmmeetuma la. man soo bis laa xàmmeetu. xàmmeetoo soo bis wax dëgg yàlla xàmmeetuma. Mbacke Cheikh Gueye li mu wax ci soo bis. waaw Diarra may waxaat rek ndeysaan Cheikh Gueye li mu wax noonu dama koy dëggal. ndax ñun ay jeunes lañ rek. di waxuma sax doog a door ndax aar kenn doogu cee door. dëgg la. képp ku tàmbali rek door nga. dëgg la. ndax ku dem ba xam dooree mi fa sol laa. kon yaa ngi ci biir. kenn du xeeb kenn. waaye rek waaye nit ñi nga xamante ni ñun suñuy nawle lañ mbër yi sax dañuy bokk. waaw. ñiy tuxalante dañuy jàpp cigarette ku ne am 5 personnes yoo xam dañ koy bokk. ñooy bokk benn cigarette bi. mais ki nga xamante ni ndeysaan dangaa ñëw soirée mu xam ne Baye Mbacke ñëw na ah Cheikh Gueye de ñëw na. suñu mag suñu xarit borom Géejawaay di nga koy déclaré noonu di ko tudd woo ko mu ñëw rapidement. kooku warul taxaw foofu automatiquement da nga ko war a woo mu ñëw def li muy def dem. lan moo tax bu ngeen demee ci soirée yi ku mel ni Baye Mbacke ñëw soirée Cheikh Gueye jàkkaarloog Baye Mbacke leer ko ne Baye Mbacke war naa boobu fii mu téye micro bi ba Baye Mbacke ba soirée bi jeex ba Baye Mbacke découragé wu te du ko jox micro wala léeg-léeg mu leer ko ne Baye Mbacke mi mën na mu siisu am na fi. mais loolu iñaan la. waaw am na fi loolu iñaan la rek. nit ñaa ngi koy def. parce que nit dañ ni la balaa ngaa nekk musique. wala nga nekk ci musique di way na sa xol bi yaatu ba pare. ndax nday ji jaaxaan naa ngay tëddee. ku ne ngay gis sa soirée. mais boo xamee ni kii nii kat jeune talent buy doogal door mais may ko sens sax may ko sens mu yéeg mais ñi nga xamante ni ñun tamit ñun ñoo ñu jiitu ci aar bi ñun suñu ñëwee ñu ñuy may suñu sens. suñ ñu gisee ñu may ñu suñu sens. ñu yéeg public bi xam ñu sax même bu dee ñaari nit ñu xam ñu ne kat diw yéegoon na foofu xale boobu ni mu mënee way. barke Cheikhul Khadim ndax loolu noonu ñun suñ ko amee ëllëg day ñëw ëllëg bu ñëwee ñun mën nañoo dem ba jël place bi ngeen jël. ñu jël ko dëgg la su ma ñëwee yëkkati oto may Cheikh Gueye pourtant soirée Cheikh Gueye laa amee tout. dëgg la. pourtant rek soirée diw de fa la ma succès bi dabee. dëgg la léegi yow doo fàtte loolu. waaw am na ñoo xam ne dañuy fàtte démb. Cheikh Gueye ñëpp xamee woon la ak Thiat Seck. daanaka sa carrière mën naa ne Thiat Seck moo la feeñal. Thiat Seck moo la génne. àdduna bi yëpp boo waxee ñu ne Cheikh Gueye Thiat Seck. te yàlla dogal nga dem ba nekkatoo si Thiat Seck. ngay ànd ak Mboy Madiaga. àdduna bi yëpp xamee la ak Mboy Madiaga. macha allah nga koy dooleel nag parce que nag ànd loolu la. moom it mu nekk nit koo xamante ne ku la bëgg la ku la jox cër ku la jox respect parce que jaar na fi. waaw sa diggante ak Thiat. lan moo waral séparation bi. waaw dafa am loo xam ne il faut que ma wax ko moom maa ngi koy nuyu soo mag jooju Thiat. Siri Fanta Mbaye Baye Maam Naar Thierno. suma xarit la. dëgg la. Thiat li nu boole du ay way. dëgg la. ma des fois da ngay dégg nit ku naan diw ak diw fii la nga xamante ne diw ak diw des fois dañuy juum ci affaire yi. man li may dem émission mën naa ko compter. dëgg la xam naa loolu. barke alxuraan ko parce que détails yi ñu lay dugal ak yow fi ngay nekk du doon benn. tey nag détails yi di nga ci dugg. non Thiat Mbaye quand même fa garaaw na. da ngay dugg ci détails yi fii ci émission Bandi Gueweul détails yi da nga ciy dugg. te dama la question yàlla dafa dogal man amul lu ma xam. waaw. mais na ma nekk nit boo xam ne du ma ko man jëf ma gënal wax. dëgg la. ma daje yow ñu rayante moo gën ma lay wax suuf. waaye nag tey day bésu wax. yaa ngi dégg mais Thiat li nu boole di ay way. Thiat daa dëkkoon marché Sam ma dëkk marché Sam ñu jàkkaarloo benn kër. ngeen jàkkaarloo ay kër. may tëgg sabar muy tëgg ay bool. ngay tëgg sabar maanaam tëgg sabar nga doole. tëgg sabar Pape Ma Kumba moo ma jàngal tëgg sabar man. ñoom xaali Gueye comprendre nga. Mbaye si Ndiaye mi ngay gis nii tey. Mbaye si Ndiaye benn. ci ñoom laa nekkoon
Faramare di ànd ak ñoom. yaa ngi dégg yàlla dogal ma gis fa Pape Makumba mu jàngal ma tëgg sabar ma dem ba dëkk marché Sam. ndeysaan. bi ma dëkkee marché Sam en face sama kër ak Cirkaar ñoo jàkkaarloo. benn bis du ma ko fàttu may génn sama kër gis fa caat di foor ñaari sabar yu ndaw. yaa ngi dégg. ma romb ak sama cóol di dugg sama kër. mu ne booy kaay lan nga yow mën ko man tëggat sabar laa foo dëkk mën ko kër gi non man xam nga damay tëggee bool. waaw xam nga ndeysaan mu doon nit ku baax nag. ndeysaan. mais xam nga Sénégal man mënu ma wax quoi. parce que cër bi ma ko jox rek. léegi bi la caat ne man may tëgg bool. sa diggante ak caat ci tëgg bool boobu noonu ànd nga ak caat mën naa ne caat moo la. waaw moom laay wax fa laa jëm ci wan dama ni waaw. mun na ko ah bon mun naa mën ko man damay tëgg sabar. mun noonu su may tëgg ñëwul ñu dem. yaa ngi dégg ma yóbbu sama benn groupe bu ñuy wax Pape Bool yàlla na ko yàlla yërëm. ndeysaan Pape Bool waaw amiin waay amiin waay. caat jël ma yóbbu ma fa may ànd ak moom mu dem ba jàngal ma paan. mooy booy tëgg bool paan yooyu waaw caat man la ko njëkk a jàngal ci Sénégal. ndeysaan. ma dem ba mu mën ko paan moom dafa ma jaral lu ne parce que rythme boobu dafa mosuma ko gis comprendre caat dem ba jàngal ma ko ma mën ko jàngal ko Jibi Jaxate rek ko Ahmed Jaxate mooy Roubé Ahmed Roubé Ahmed maa ko dugal tëgg sabar Ahmed rappeur la woon Ahmed Roubé maa ngi koy nuyu sama xarit la dëgg la maa ko jàngal ci maa ko dugal ci tëgg sabar muy tëgg sabar moom rappeur la woon seen waa ay xaaral la noonu yaa ngi dégg man li ma def ci dëkk bi yëpp suñ ma ko fayoon mën naa tekki barke Alxuraan karim dëgg la mais c'est que xam nga wax ak toog bokkul. déedéet. yàlla dogal maag caat ñuy dem di dem du bokk benn lal di fanaan. ndeysaan. caat jabaram ji tey Fanta Mbaye ñoo daan toog di guyandondoo di waxtaanandoo pare gunge ko mu ñibbi ba ñu jon si yàlla tey. ndeysaan. mais bi ma fa jógee nag caat nekkul woon waykat. caat ci ni ko forcé mu way ci laa bokk man. yow Cheikh Gueye. waaw ñi forcé caat mu way. ci laa bokk Cheikh Gueye nii ci la bokk. parce que dañ ko daan wax ay mu naan non man taluma ay way Fatou Géwél ñëpp naan ko caat ñoom Daane Mbaye ñëpp naan ko caat del way li ma wax lu yàgg la nag. lu yàgg la lu yàgg ngay wax lu yàgg démb waral tey caat del way dangaa mën a way di kii. caat benn jour ma ne ko caat di dugg lu ndongoloo ma ne ko caat du ñu dem ko ndongoloo waaw booy su ma demee du ma dugg ma ne ko dañ dem rek maa ko yóbbu ko ndongoloo moom ak Bousso. yow Bousso rakkam. waaw yóbbu ko ndongoloo ñu ne salaamaaleykum ñu ne ndongoloo ngi nelaw ma ne Bousso neel der Bousso ne der. te daa mën a way ndongoloo ne waaye ñi way ñan la kii kan la. ne bërit jug sol njaxas maa ngi yor bool caat yor bongo man maa yor bool caat yor bongo waaw ñu dugg si ndongolo daal ñu saal bi ñu ngi fekk ay rakk Abdou Guèye Seck ñu toog mu ne Bousso yow de boo toll ni sama awkat bi toll damay tax sama awkat bi yaa may aw ndongolo ma wax loolu Bousso dégg nga dafa mën a way yaa ngi dégg kon Bousso waykat la yàlla di dogal may dem di tëgg ay soir Sénégal ndéegéey Signa Ravin 7 ans ndéegéey sa mag waaw Signa Ravin 7 ans ñu tëgg chaque jour yi am na artistes yu bari yoo xam ne pour ñu woy il faut ñu xaar sama soirée mu neex li mu naqari leen. ndeysaan. mais tey nag jamono dafa neex. ku ne nit ñi xam la nga taxaw naan diw maa ko njëkk a dugal ci lii diw maa ko njëkk a dugal ci lii. balaa nga def arrière ci ginnaaw pare nga xool lan moo jiitu loolu. lan moo jiitu loolu te ku wit xam sa bopp. ba ndéegee di see Cap Ouest soirée sénégalaise Demba Kanté moo ko joué. Persil Ëmma Mbay. kon ñooñu ay musiciens leen. dëgg la ma samp orchestre maa daan joué buur géwél sama xarit moo ma daan Sidi bu buur awee pare Sidi Diop mooy aw ci ginnaaw. Sidi Diop mel waaw mooy joué Cap Ouest de joué benn boîte bu nekk boo ñëwee ba Almadi rond point Ngor bi. am na boîte bu nekk sur gauche. Awa Saw moo fa doon nekk rak doomu Yirim Saw. moo ko joxoon ndéegéey mu dafa joué. Sidi fal ma daan awoo bu ñu jógee fa dañuy dem Cap Ouest. boîte yi may artiste yu bari xam nga. dëgg la te loolu mi ngi mel léegi ci man. yaa ngi dégg. caat bu ñëwee suñu soirée sénégalaise ma ne gars yi jox leen caat mooy boobu caat amagul groupe. dëgg la. mooy jouer soirée sénégalaise chaque jour yi ba yàlla def comme xamante ne bu yàgg benn jour ma ñëw soirée bëf. soirée caat waaw ñëw soirée bëf yàlla dogal mu ne da nga ñëw di jàpp ma ne ko ci laa bokk tey. yàlla def ñu ànd suñu musique. yaa ngi dégg mais nag ay dantaa ay. lu tax nga bàyyi ci caatu dëkk non. an kay non. loolu xam nga lu tax. non caat mënu ma ko parce que ci moom laa bokk question de da ngaa bàyyi caat mënoo bàyyi caat parce que yow ak caat yéen a ànd li nga wax nii képp koo xamante ne dundoo leen doo ànd ak moom ci loolu. parce que dangaa ànd ak moom ci tarbiwu ànd ak moom ci aar ngeen bokk benn lal fanaan kon tey déjà c'est normal man laaj la lan moo tax yow ak caat àndatu leen parce que tàkkalikoo boo gis day nekk tàkkalikoo bu rafet te tey yow ak caat fu ngeen gisante da ngeen di ànd da ngeen di bégee yàlla moom mooy def loolu
lan moo waral ménageur Mboy ma jaaga jóge fa dem ci caat lan moo waral ménageur caat jóge ci caat ñëw ci Mboy loolu mooy tax nga xam ne dañoo kii mais sénégalais yi ñoo soxla loolu du man jaara nii non sénégalais même bu ñu soxlaa loolu man tey kay lan mu door lii dama koy insister de man damaa jukko boo xam ne li ma waxoon chaque jour moom laay waxaat man duma ni Baye Mbacke daa baax ba tagg ko ba pare suba ma bëgg lu neex Sénégal ne Baye Mbacke daa bon Baye Mbacke duma bon bilaay du wàllu gor du wàllu gor bilaay dëgg xaw ma du wàllu gor du wàllu gor ak lu ma mën a joteeg caat ci àddina ak lu mu mën a doon du télé non man waxuma la loo joteeg caat li nga joteeg caat intéressé wu ma lu tax nga bàyyi ci caat moo ma intéressé àndatuma caat lii moo tax ma bàyyi ci caat sama mag la damaa ber sama groupe damaa ànd ak Mboy nangam sanga parce que sénégalais ñoom ñooy soxla loolu néew ma la lan nga jote ak caat ba tey non sénégalais lu tax nga bàyyi ci caat laa la laaj Cheikh Gueye non caara waxuma la ne la sa yoon mi ngi ci waaw lu tax nga bàyyi ci caat nit boo ko éviter di nga ko laaj lu bari te li nga ko laaj sa yoon c'est normal waaw yaa ngi dégg mais xam nga tey damaa xam ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñi la war a jàppale pour nga téye sa nit ñu la jàppale pour nga téye sa nit déedéet dañ koy yàq de dëgg la dañuy yàq ak sa nit léegi nag bu sa nit demee ñoom ñu doon yàq ñooy rëcceeku bàyyi la dëgg la noonu rek la demee demewul neneen maanaam caat xool bi rafet na macha allah du li ma toog fii dëgg la barke alxuraan bu meloon neneen dama naan ko nii nga mel ak nii ak man noonu laay dundee dëgg la xool bi rafet na ku baax la lu mu am bokk na ko doomu aadama yi mën na mer léegi giif léegi ndeysaan mais Sénégal ñoo bàyyiwul ay nit ñu ànd ba pare da ngay sës ci nit ñu naan moytul diw gis nga ni muy def ci affaire yi gis nga ni ñu koy mayee xaalis gis nga li muy sol dëgg la léegi yow bu yooyu demee ba yàgg sa bopp balaa càg nga bàyyi leen seen yëf yow toog sa biir dem toog sa yëf da koy gën a yomb ko tegal sa loxo ma ñëw Baye Mbacke tey fii dina neex de dina neex comme Cheikh Gueye instant bi lànk na pour dugg ci li waral mu bàyyi ci caat waaye dina ci dugg de fii de Jamaat bi la li waral mu bàyyi ci caat moom Cheikh dina ma ko tegal nii ci table ji Baye Mbacke ma dégg temps yi clip buy toj réew mi xale yi di ko challenge foo tourné ci TikTok bi moom ngay séen am Baye Mbacke indi Baye Mbacke dégg naa sax am na nu muy demee léegi nii dina feeñ ci plateau bi ndax yaakaar naa ne gaa yaa ngi naan 17h ñii naan 16h ñii naan clip bi moom kon daanaka pare na Baye. waaw Thiara li may wax rek. ñun moom wax dëgg fa yàlla ñi ngi liggéey rek. comme sunu mag yi nii ñu leen fekkee ñu liggéey géejawaay defar ko ba mu jekk. ñun dañoo bëgg a jëlaat ñun tamit beneen côté ñoom bu ñu leen fekkee ñu karole ñun ñu yeesal karo yi defaraat ko ba mu weex tàll. dëgg la ñun foofu lañ nekk instant bii. Cheikh Gueye ku ci nekk rek moom bu la xoolee xam na ban fan nga jëm. dëgg la. moom bu nee la jàkk xam nga yow fan nga jëm. ndax artiste bu nekk jaar na ci moom. dëgg la kon nag suñu nekkee ay ndaw affaire yi liggéey la rek. soo liggéeyee rek mu jaral la nga gañe su la jaralul doo gañe. clip bi sa doole nga demee wala dañ la jàppale. waa clip bi am naa ay jàppale. mais nag doole jee ëpp. dëgg la doole jee ëpp jaara parce que ñun kat li ñuy gérer mariage. di ko am. ci li ñuy jël tuuti di denc. di denc ndax suñuy projet mi ngi suñu ginnaaw. te léegi jamono ji dafa doon loo xamante ni da ngay am sa géer mu jàpp la nga jàpp ko mu lay teral. nit ku du xam ni moom sa géer mi ngi lay teral du ko gisee noonu de. te naan kii daa bëgg lu yomb te demeewut noonu. dëgg la maama ñu ko bàyyi sax géer ku ko wax lu baax mu war laa. moo wax daali mbasaa yaa dala kon teral barke Seydina Mohamed li may wax ni clip bi moom. mitti na ba fi mitti yam mais am na nu ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. ku ci mel ni Tafa Thiam jàpp na ci. Basiirou Kokki. ku ci mel ni monsieur le maire Yëmbal Nord bi. Séri Kolle Babacar Ndaw ñun ñëpp jàpp nañ ci bu baax a waaye baax may faral di dégg saa su ne bu ñu waxee nga ne Sidi Diop mën naa ne sax Sidi Diop mooy daw làqu ci yow chaque jour Sidi Diop sa diggante ak moom nan la demee Sidi da ngeen di ànd wala ami d'enfance la wala showbiz bi moo leen boole wala comme ça parce que mën naa ne Baye Mbacke chaque jour léppam Sidi Diop ba bu wayee sax da nga naan Sidi Diop moo way. waaw parce que daf ma ji teraanga man artiste lu mu tuut boo ma jiyee teraanga ma téye la dëgg la dama xewle sama ngénte mu ñëw def dérangement moo fa njëkk artiste yëpp. dëgg la. te mënoon ni am na succès am na niveau bu mu yegg. ñëw toog sama kër waxtaan ak man ba heure ma ne génn ñëw wayal ma. dëgg la. Thiat Seck tamit noonu. kon ñaar ñooñu man ci aar. lan mooy succès Baye. waaw succès ñoom li ñu ko jàppee tey jii succès ñu ko jàppee lu bari mooy tey jii nii nit ñi xam nañ ma. dootu ñu ma jot téléphone. nit ñi xam nañ ma su ma génnee. kenn dootu ma mën a gis. il faut ma jafe-jafelu te loolu du succès de. du succès. billaay loolu du succès. dëgg la xam nga succès mooy lan. ngay liggéey nit ñi di la gis xam ne yow yaa ngi liggéey dëgg la. loolooy succès. nga liggéey di sa bopp bañ a def benn erreur kenn mënut a matale lépp
ba foo génn ñu naw la loolay succès. Cheikh Gueye. waaw. Gueye Ndioro. jaaram. lan moo la taal ba tax nit ñi naan Cheikh Gueye Cheikh Gueye Cheikh Gueye Cheikh Gueye. man bi may tax est-ce que ay way bari na. waaw mais instant bii nii dafa am son boo xamante ne nii dafa génn réew mi yëngu. muy ban la. yaakaar naa mooy bi nga àndoon ak caat kër ko. Sàppa après waaw Sàppa Dëggin bi loolu passé nga ñëw ànd ak Ndeye Gueye tojati foofu. ànd ak ndéegi loolu moo jiitu. ku far xale bu réer. waaw moo jiitu foofu. moo jiitu Sàppa Dëggin bi. waaw. non xam nga mooy li ma wax si gis nga aar bi nekk ni loo ci wax. ñu yóbbu la kaso. parce que boo waxee kenn mooy génn naan la du dëgg. mais des fois damay seetaan télé ay retard damay jàpp quoi damay xam ni. billaay fit ak dëgër fit weesul nga taxaw naan maa moom nangam. maa moom nii nangam. Baye Mbacke génne na affaire bu ndaw muy daw ci TikTok bi te kenn xamu ko daane patt fi mu doon. aar man ñenn ñi lu mu leen jar man jarulum ko man. dëgg la. yenn risques yi du ma ko def. parce que sa doom day màgg ëllëg. dëgg la. da ngay am ay njaboot. siiw jaru ko. ak a jar a bàyyi xel. xam nga mais gis Baye Mbacke naan ko nii nga war a def ak da ngay moytu diw ak da ngay def nii da ngay def nii parce que yooyu man déjà man su ma lay man ak am yu demee sax dama lay moytu. te yow mi moytuloo Baye Mbacke. waaw Gueye Ndioro nekkul ne da ngaa moytu Baye Mbacke. billaahi wallaahi waaw yow moytu woo Baye Mbacke. xam nga tey Cheikh Gueye moytul ma Baye Mbacke. non noonu la ñuy def. waaw. yow nag boo nooyee bopp. nga ne kii sa diggante gi du day yàqu. dëgg la parce que nga naan li gars yi wax dëgg la quoi parce que sa wax yi nangam sa yaa ngi juum. parce que nit gu li naan gumbal tal na leen lu tëbi teen. booy nañ dellusiwaat seen xel yi. dëgg la te xam ne aar bi validé wuñ ko quoi ci alxuraan validé wuñ ko. dañ cee nekk di tarar yi nekk mais bokku ci. ñun ñooy fonni rek bëgg lu neex doomu aadama mën nañ dellu suñu xel. bërki dem daa ko ma fekk ma toog ci benn programme mënuma loo xam ci Sidy ak Wally seen juba ma ne ko dañoo xuloo woon. waaw. mënuma dañoo xuloo woon ma ne ko dangaa dégg Sidy wax Wally. Wally wala wax Wally Sidy waaw ngeen ko dégg. waaw mu ne ah mosuma ko dégg man kon jàllal ci xuloo leen am question foofu. parce que mooy li ma wax rek. jot bi ñoom dañ ko am. ñi nga xam ne ñooy waxal Wally ak ñooy waxal Sidy dañoo am jot. dëgg la. mais ku ñàkk jot di nga tal leneen lu dul wax ci Baye Mbacke. dëgg la. yaa ngi dégg. mais mënoo nekk ci aar bi nga ni bu subaa naa attaqué diw ginnaaw suba naa attaqué diw ndax lan diw mën laa woo këram naan la kontaan naa ci yow amul njëriñ suba sa doom dina màgg ñu ne ko xoolal sa baay li mu doon def. dëgg la. lan moo ko jar taxaw ci internet bi di saaga di yàq doomu aadama di wax lu ñaaw amul njëriñ. aar da koo jar lay jar ko. aar bi am na ñoo xam ne nekk nañ ci ba nañ fi jógee mosu ñu fay def lu ñaaw. déedéet rafetal. Papa Ndiaye Coppet ko dàq taasu. gisuma ko ci at kenn du ko dégg ci lu ñaaw. déedéet. Seka ko dàq taasu kenn du ko gis ci lu ñaaw. déedéet. Daam Seen ku ko dàq. barke yonent bi. ah Salam Diallo kan moo ko dàq. yaa ngi wax ak ñeneen ak ñeneen ñeneen Mbaye Gueye Faye. waaw da ngeen mës a dégg mu wax lu ñaaw. déedéet. woykat yi Youssou Ndour Thione Seck keneen ak keneen kenn da leen dégg mu sax lu ñaaw. déedéet kenn mësu ko mais la moo dégg. tax booy ku ci judd rek. barke sëñ Bamba taxaw ci réseaux sociaux yi boo waxul doo am jàmm. nangam diw non non yooyu amul njëriñ. li Baye Mbacke wax léegi liggéeyal loolu nit ñi xamee. dëgg la mooy dëgg. moo ëpp importance ak wax xam nga tey boo nee Sàppa Dëggin bi ma koy def. billaay loolu jëlee moo koy intention pour def ko comme morceau ñun. dëgg la parce que caat daa am benn gel bu ñuy wax Fatou Sow moo doon def anniversaire léegi caat way ba fàtte ko dem bay dem këli ne ko hey yow da nga fàtte anniversaire kii. Fatou mu yéegaat caat bi mu woy sax mi ngi trépied bi parce que sonn. boo seetee sama voix moo ci gën a génn. comme voix caat. sama voix moo ci gën a génn ñu dem studio defar ko mu def boobu loolu la rek mais amul leneen. ci la ko caat waxoon Fatou yow Fatou. waaw Fatou Sow Fatou. yow nga ne ko. cas sa bëgg. waay waay. te xoolal ñi fa nekkoon ñëpp nag yàlla xam ne ni man xoolal boobu boo ma rombee sax ma tudd la. barke Sëñ Tuubaa Mbàkke soxo sécurité la. Issa Géwél. waaw dama ko seen ma taxaw ma ne ko Issa Géwél de Sàppa Dëggin Issa comprendre na. te pourtant Issa xam ne ñu bari xamuñu sax maa ko def. ñu bari xamuñu ko ñu bari xamuñu man maa def loolu. parce que mooy li ma wax rek. li mu jaral ñenn yi man jaralu ma ko. ndeysaan. d'accord mën naa dem nag nit ñi di wëy ñi di ñëw te nag fii amul gis ndax Sénégal la Sénégal barke alxuraanu karim du taasukat buy taxaw fii mën a wax loo xam ne man mën naa ko dégg man barke alxuraanu karim dama ne non lu gën a la taasukat fii Sénégal man dégg ñëpp mën ñëpp doo ma ne kenn mënul dégg ñëpp mën mais man pour nga daane ma lu leer la dëgg la
barke alxuraan kër daal di taasukat parce que xam nga la moo tax man fi ma taxaw laay taxaw di créer li may créer di ko toog ni di ko man fi ma toog fi nga toog bërki dem dama ànd ak Mamadou Konté bi nga may seetaan ma dem soirée Yves Niang mardi bii passé ma toog dara maa toog ba ay 2 heures du matin di ataaya fekk Mamadou Konté doon ma seet si ma toog ñu ataaya si tali bi fàllu fecckat romb ma Fallou damay mën na ko waaye mën na leen fi mën na ko fi mais ataaya lan la yow foo jëm nii mënu ma Yves Niang mooy tëgg ma ne ko ma ne ko pourtant Yves vocal na ma de tey la kon mun naa mën a ko waaw mën naa fa jaar ci kanam ay 2 heures ma ànd ak Mamadou Konté dem ma ñëw toog ni ci table bi Youssou Ndiaye toog man Youssou Ndiaye xam nga Youssou Youssou Ndiaye waaw Youssou Ndiaye men mi fi xew waaw Youssou Ndiaye benn Youssou Ndiaye toog man ma xool Youssou Ndiaye gis ndeysaan muy woyaat nit ñi ak ni ko nit ñi def ndeysaan ma ne Mamadou Konté su ma yéegee su ma waxee benn affaire rek tontu ma dégg nga Mamadou daa xam waaw Yves Niang woo ñëpp woo ma ne Mamadou Konté bu jàppee sa bopp Youssou Ndour jàppee ma Youssou Ndiaye moo tax Youssou Ndiaye doful Youssou doful dina jàpp panto ma ko juddoo ko ni périfide do doomi Fatak Mbaam ñaari naaru góor ko jur mu jur ñetteel leen Youssou Ndiaye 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 ca rek jëriñ ma ne bul jàppee sa bopp Youssou Ndour jàppee ma Youssou Ndiaye Yves Niang daa daw barke yonent ma teg micro bi romb leen te boobu Youssou Ndiaye ngi ci biir muy c'est xam nga tey boo taxee ci plateau tak wala nga ak lu mu mën a doon tey su ma nekkee soirée Baye Mbacke bëf mën naa wax ci Baye Mbacke loo xam ne suba day rek it waaw xale yi dañ koy topp sax nag barke Alxuraan karim lu leer ngay wax bi ma naan lu ne dinaa ko jéggale ba mu des ci benn jànkat laa ko déggee si loolu nice gars yi déglu leen ma jël ko def ko ci morso mbooy damaa nekk soirée di ba ci yàgg Xadi Jàllo am ku muy coowal ma ne ko Xadi Jàllo bul coow ndax koo xeexal ma sot fital nga ma jox teg ci ay balam retet ndeysaan comprendre wallaay maanaam yooyu yëpp affaire yoo xam ni comme li nga wax ci sa bëgg-bëgg ak noonu la wàcce ndax mën naa ñëw soirée Baye Mbacke léegi-léegi am gis benn affaire gis ci Baye Mbacke mën na dem ci su morso Baye Mbacke loolu bu defee it Baye Mbacke wërsëgam la Baye dëgg la Mbacke moom wërsëgam la mais da ngay def benn affaire ñu naan moo yaa ko war a jël yaa ko moom amul njëriñ dëgg la amul sens wa waaye dafa ko doyar loolu expérience dafa baax ci nit waaw mais gis nga comme ça tey am na ñoo xamante ne ñu ngi woy duñ bind di taasu duñ bind billaay parce que cerveau da ngay taxaw léegi gis loo xamante ne ni da nga koy war a waaw comme ça mooy maa ngi la fekk benn mariage wàkki naan faama mbooy moo doon tëgg jàkkaarloo bi sama benn frère moo ñëw Seydina maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko béggee mu nekk ci Fou Malade mu ñëw naan ma noo rakk xam nga tey nii affaire yi dañ koy géem waaw ci laa dégg waaw mosal dégg nga taas ma naan ko Seydina li ñuy géem mu naan ma non lii nii tey dañ koy géem ma ñëw ci mariage bi fekk fa Cheikh Gueye ne ko Cheikh Gueye damay géem wallaahi mu nekk mu ne ma bandi géwél géem boobu xale yi dafa tukkal àdduna parce que te barki Seydina moo xam ne sama frère bi ma bokkal ndey ak baay Seydina moo ñëw di ma wax loolu fi ma toog noonu naa di ma tooñ naan ma xoolal lii nii tey dañ koy géem parce que taasu du mën naa ne du na man damay bind lii wala damay xalaat lii da ngay tëdd sa lal sax benn action ñëw nga gis clim bii rek tey clim boobu war nga cee mën a wax loo xam ne àdduna dañ koy dégg loolooy art loolu mooy artiste loolu mooy parce que tey comme Cheikh Gueye imaginer loolu yu mi mu fekk ci biir soirée bi nit ñi di ko humilier di ko ñàkkal fayda mu jël la mu wax xoolal la mu wax parole la bàyyi mais tamit li may wax rek saa su ne moom ndeysaan daa ñàkk ki ñaan yenn saa yi daf may fekk sama mariage Guédiawaye may gée mu jàll ca ginnaaw yor cool ma di tëgg damay gée mariage yenn saa yi perki yi manqué ma leer ne aw ma tëggkat ci ginnaaw jékki-jékki gis Cheikh Gueye ci ginnaaw muy tëgg ndeysaan di ma tëggal lu rëy xoolal lool barke sey du benn yoon du ñaaw wala mu taxaw ci ginnaaw ne le taxaw di ma déglu ba xolam sedd mu ñëw jël cool wala mu ñëw jël micro bi doxal waaye clip bi loo ci way waa clip bi way naa ci mbëggeel te bi ma koy way sax li Cheikh Gueye wax rek damaa toog sama néeg defarlu man moom damay jékki-jékki rek ñu ne defaral ma son jox ma rek bàyyi ma noonu ma toog sama néeg tëju inspiré wu ci dëgg la ma sentir ko quoi ma toog di wayantu rek di wayantu ba mu ñëw ma xool ni maa ngi woo nit ñee ngi woo seen coro yi te jotuñu leen ma ni kii ñu ngi koy woo ma ànd ak sama benn xarit muy woo gelam jotu ko woo na ko lu yàgg jotu ko ma ni dama ciy bind waay ma ne xaaral ma def woo naa la jotuma la chéri booy wuyu ma loolu na ko waye ma daal di inspiré wu rek daal di way woo naa la démb jëluloo ma chéri booy wuyu ma waaw waaw woo naa la démb jëluloo ma chéri booy kottuma ñu waxtaan bëgg naa la baby bul ma di merloo maa fi ndax xol bi yaa ci ne mbëggeel sa gàlla yaa koy joow jaral nga ma daw ba deey
donte sax noonu dañu may ree jël ma yóbbu fu la neex chéri boy yow laa. après ma jël sujet boobu deuxième partie ma def ko ma def Tafa ñëw na Tafa Caam bàyyi jabu caam ñëw na Tafa ñëw na Tafa Caam bàyyi soxna Saaliw ñëw na dëgg-dëgg gore naa kii Tafa jéeri ngoone maalaw be sàmb man de woo naa la Tafa di dugal ay syncope di génne di dugal di génne. ndeysaan loolu neex loolu génnagul mais toj na réew mi. barki mu ne ko génnagul mais toj na réew mi mën naa ne fi mu nekk nii loo dugg bàyyi ngi seen. bilaay dëgg la kontante di wala ñalte loolu dafa garaaw. loolu mënut a ma gis nag bàyyi clip bi dafa am loo xamante ne dafa garaaw parce que dama gis gel bi nekk ci kaw yore benn genre ordinateur mais loolu noonu am na ku koy woo téléphone ba benn instant mu jël téléphone bi xaw ko sànni noonu wuyootul. waaw dëgg la mais xam nga dama ànd ak waa Yaa Cinéma production. ñu doon ay jàmbaar. ñu sonn ci lool. ndeysaan ni ma nii ngay def ku ci mel ni Thiat mi ngi naan ma mu nuyul ko DG bi sax ndax mi ngi koy jàppale ci projet yu bëree bëri. mu sonn ci clip bi nag Yaa Cinéma sonn ci. su ma defee lii mu ne ma non nii la ñuy def. mu tegal ma bit de 1 million ni ma clip bi 1 million koy tourné. barki Seydina Mouhamed. ma ne ko Thiat fu may jëlee lii fan naa koy jëlee fan. mu ne ma non yow doxal rek man maa bëri pexe. kër gu ma dem ni la man kat damaa war a tourner clip génn li ma yor teg ci table barki Serigne Touba dimbal na ci fekk loxo di gërëmaale tamit suma jabar barki Serigne Touba jàpp na ci bu baax a baax lu mu yor ci kontam su ma nee ko sama clip la jëm mu jàpp ci lay ndeysaan mu doon jigéen ju mën góor sa jabar barki Serigne Touba Mbacke ndeysaan xam nga nekk jeune talent ba pare takk soxna di doxal ba pare lu bëri war la dëgg la nga xam xam sama bopp nag xam fi ma jëm ndeysaan xam man maay kan te bëggoon ma ñu dégg ma ci benn détail dëgg la parce que duñ ni la musique boo ci duggee rek da ngaa war a am détail waaw di waxaat tamit Thiat maa ngi koy gërëm ndeysaan di ko ñaanal di ko wax ni daal kontaan naa bu baax a baax dëgg la waaye dëgg la waaw di gërëm tamit Cheikh Gueye Ndioro du ma ko tàyyi di ko wax ndeysaan ndax mi ngi ñuy wan yoon bi bu baax a baax waaw barki Cheikhul Khadim lii lépp muy def mënoon na ko cee bañ a fekk dëgg la soo gisee yow Cheikh Gueye tey mën naa ñëw ci man de bak sëñ Bamba billaay wallaay wa taalaay bis mën naa ñëw mu ñëw ci man jàppale la du loolu ñëw fekk artiste boo xam ne fii la ne ci ginnaaw nga xëcc ko ci kanam puus nekk ci leneen dëgg la moom noonu laa gisee man li muy def quoi loolu lay def sax day ñëw fekk artiste boo xamante ni wóor na Serigne Touba kenn yaa ngi ci fleur yi fële waaw mu ñëw xëcc la nga ne ci kanam ba pare puus nekk ci keneen di def leer na léegi soo ko giseewul noonu da nga naan Cheikh Gueye mii li muy def pour lan ci man la nekkoon nekk fee mais nag yàlla na ko yàlla fay xolam amiin waay di nuyuwaale ndéggee tamit chéri papa mu doon yaay ju neex a yaayoo ndeysaan këram laa jaar léegi sax këram nga jaar Cheikh Gueye waaw ndeysaan ma dégg Cheikh Gueye day joué ay soirée def ay pañe def ay ñoom seen ay bagages yu jigéen xale yi ñëw di lëmbal xam nga man sax tey damay lëmbal si pañe bi moom faaw ma gañe ko tey damay lëmbal si waaw maa ngi nuyuwaale Koliwan ménageur bu mag bi suma mag ji suma xarit ndeysaan ku baax moom suma waay la Koliwan ku baax di nuyu ñoom Balla Mbaye gaa yëpp maa leen nuyu di leen siyaar di leen bëgg Koliwan ku baax macha allah teer Balla Mbaye kooku laa gën a bëgg sama àdduna Balla Mbaye sama doom sama xarit Balla Mbaye kooku nit dara gratuite la may di nuyu tamit suma benn doom boo xam ne ñaar lañ sax man moom damaa bëri ay doom ndeysaan ku baax bëri ay bokk ku ci mel ni Papa Kombe Papa Kombe taasukat Papa Mbaalo jaar na fi wax ci yow lu rafet macha allah parce que sama bi doom gisee la affiche bi dañu ma sama papa nga invité sama xarit ki ma talal baax moom laa waroon ubbee rek suma doom la ndeysaan suma xarit la te balaa mu dugg ci benn affaire daf may laaj dëgg la te loolu mooy nit borom la 26 le 25 le 25 man la ko tuddee mooy 26 yow la tuddee man la ko tuddee yow la tuddee le 25 bi ak Adja sa jeeg bi borom an lantan maa ngi ñëw ci moom kooku maa ngi ñëw di nuyu tamit Mamadou Konté di nuyu ñoom Boga ñoom ñëpp Mamadou Konté moom day kenn ci man moom lu ma xewle mi ngi ci Mamadou moom bañ ne ko ba am na lu ma xam dëgg la loo xam ne taasukat yu bëri xamuñu ko Papa Kombe am na lu ma xam loo xam ne taas yu bëri xamuñu ko mooy maanaam tarbiyu ay doomu aadama nga dem jàngi ci mag ñi xam ñu mënuñoo jàngal kenn waaye yàlla am na ñu may tuuti te ñoom ay référence lañ quoi te nangu nañu te nit moom boo nangoo rek mu yomb li jënd daara yow kii gis nga lëmbal ji may def ni yow waaw xam naa ne yow bu dee yow rek bii di ñëw damay tey laay lëmbali tey pañe bi moom dama ko yóbbu yàlla dafa dogal xam nga soir sénégalais ndeysaan damaa toog waa Escale ma di leen nuyu di nuyu As di nuyu Kabi Fall di nuyu ñëpp
ñu ne soirée sénégalaise. dafa amatul ci dëkk bi. ñu ne pourquoi pas mënuñu ko def soirée sénégalaise ceebu jën baara mbay farmu jën dem ba ci digg ba ñu lëmbal man leen pourtant lëmbal daa war a doon peñe parce que ci pono laa ko daan njëkk a defee. waaw. mais après ñu wàccewaat escale di ko def naa ko tamit ci séewil yi comprendre ay boîte yu neex la yoo xam ni seeni borom. di ñu bëggee xam nga woo ñu pour ñu jàppaleen seen yëf comprendre mais bii moom chaque jeudi lay doon tey mooy su ma jumul tey dañuy def final parce que jaar or lañ teg. tey or mel na maa ko gagné. xam naa ne nag sama noon nga attan ngaa ñëw ma lëmbal nga ne leen bandi géwél gañewul te lëmbal rek laay def. non jaaro oo lañ teg ak peñe. waaw tey final bi ñan ñoo koy finalu dugal ma ci final bi. man kay final damaa xamatu ñan la sax. final bi. wallaay xamatuma ñan la. dugal ma ci final bi. parce que ndeysaan booy dañuy bëgg ambiance ba ku ci nekk day bëgg bokk. ndeysaan. wax dëgg yàlla bii di ñëw bii passé ñaari peñe yëpp benn ñaari xale jigéen lañ ko jox ku ne daa jël benn. ndeysaan ñoo ko gañe. mais ba pare amul sol lu bon. waaw dañuy def ay baa xam nga. wax dëgg yàlla dañuy def ay baa def ay sël yu rafet. macha allah xam nga. amul filmé amul dara. waaw loolu da ciy def ko surtout ci loolu lu rafet. te li gën a neex mooy waa boîte bi entrée bi man cachet lañ may fay. yow waaw mais dañ ne comme ñoom seen client dañoo bëgg affaire bii. nañ ko def entre 2000. may ko seen yombal ko client waaw mayee ko daal maanaam. moo tax nit ñi di ñëw baal si nice. day ndeysaan. neex yaa ngi dégg. mais ba tax na maa ngi woo ñëpp tey. escale mbooy nag moo fa nekk la 31. le 31 mbooy moo fa joué. dëgg la maanaam vendredi suba la vendredi non. waaw vendredi bi stop. ndeysaan. mbooy moo fa joué. soirée ku baax ah. yaa ngi tudd Mbooy nit ku baax. nit ko Mboy ma jaaga daa ko ne xeetalaam àll bi ci moom gaawaan. day jël ay mariage di ma ko jox. ndeysaan wax nga ma loolu. barke Seydina Mohamed day ñëw ne ma kër. allo Baye Mbacke mu ni ma diw na la fay 350 000. wax nga ma loolu. ne ma dem mu ni ma jël naa avance bi am soxlawu ma ci dara mooy demal. billaay wax nga ma loolu barke sëñ Bamba te fekk barke Serigne Touba Mbacke. Non, loolu dëgg laay moom wax laa nga gis ma lool. géejawaay moom moog Sidi moo may defal loolu man. ndeysaan. Sidi dafa may woo ni ma am diw na la fay 500 000 dama jël mariage yu mag ma dem jël ko dem jéeg Mbooy loolu damay defal. loolu wax nga ma ko. kon moom dama koy gàcce ngaalaama. barke Serigne Touba Mbacke. ndeysaan. géejaay dafa rëy de yow Cheikh. parce que tamit ku ci nekk mën nga ni booy bi kat waykat la mën naa yéeg sama kaw. ah mais loolu amul njëriñ. xoolal moom def Baye. dara muy dara xoolal dañuy ànd nii. wóor na Serigne moom mën na ñëw bokk ak yow fii. waaye nag lal bàyyi kenn bokk ak yow mënta lekk lépp. sa wërsëgu morom te ku wéet billaay xam sa wallaay bopp. wa taalaay. xam nga ku wéet da ngay xam sa Kaara, bopp. dama lay wax ci lu garaaw. waaw. zaman mat naa mat goo xam ne. maanaam boo dundee naka su dul noonu wala nga def naka su dul noonu du ma ànd ak yow. lay dëgg la. mais li ma gën a neex mooy balaa muy def dara dina ma laaj. ndeysaan. mbooy du ferekante kenn ma lay ferekante. billaay wax na ma loolu nee na ma kër si Génjooro rek laay dem barke sëñ mbooy Bamba sama wax kër na lay ma. ñëw. mbooy bu génnee sama kër maa ngi moom ànd nañ. ndeysaan. dem ñëw nit ki nag li nga waaj naan sunu samaa ko dàq. gis nga Dëgg la. nit ku lu mu mën a mel ci àdduna te jox la cër xooli sa bopp. ndeysaan billaay dafa leer. yaa ngi dégg. tey mën na wax ak nit ba pare ba kooku yaakaar ne mbooy du ma wax dara fekk yaa ngi nax sa bopp. ak a leer. mais ndeysaan. bàyyi ma ñëw mën ma kaay. ànd ah na doy waar. man kat diw nee na ma lii diw ne léegi loo gis ma ne ko noonu nañ defee nii. bu gisoo la danaa ma pourtant lii nga ma waxoon. comprendre nga dëgg la. moo tax ki la jiitu ci néeg bu lëndëm. moo lay wan fi ngay toog. comprendre nga mais nag Sénégal dañ dul li may wax chaque jour rek dañ dul bàyyi nit ñu ànd. ak nitam. yaa ngi dégg mais man ni nga ma jàppee noonu laa lay jàppee. dëgg la. Baye Mbacke ni mu ma jàppee fu mu ne je ne mel nii. ci man triché wu ci. laay triché wu ci. bu ci triché woon bu tooy ma nag booy bu la dafa FC Ange doon kaboy man noonu laa mel. dëgg la. ndax su ma rakk la dama koy jaarale ci code. dëgg la. ma ko bàyyi ma ne ko ah bu ndayee ci mbedd doo defee nii de. kon bu ñu toog ci plateau ngay def nii. dëgg la. man noonu laa nit mel da ngay dëggu. amul explication nit da ngay dëggu. mais wax dëgg yàlla ni muy nit wax da ngay nii nii la sincère. mel. Baye Mbacke su ma rombee ci mbedd sax day duraate. parce que lay dëgg alxuraan la karim lay ndeysaan. bu ma rombee ci mbedd day duraate taxaw mais grand. ndeysaan. affaire yi gaañ naa ma ne ko Baye bàyyi daa del baax. defee nii. xam nga sànq maa ngi dégg mu ne nit bu ñëwee soirée nga ne ko diw loolu dafa sori bu mu sax bëf xam nga la moo neex. ah gars yi na ma ñëw tey nag damaa gis suma rak suma xarit Baye Mbacke. mi ngi ci soirée bi Baye heure boo ko centré naa mos a dem benn soirée booy déglu baax li may wax. naa mos a dem benn soirée booy yi quoi ndeysaan. booy bu siiw la fii nag man du ma tudd. dëgg la. mu dugg ci soirée bi damaa dagg 10 000 dagg 10 000 dugg ma dégg mu ni nit yow de gis naa la ci soirée bi nangam heure boo ko centré yéegal ma génn ñibbi maa ngi doo ko teg sama tànk gisuma nag su ma gisoon sax du ma waxal loolu dëgg la. man ma dégg mu ne diw gis naa la mais heure boo ko centré ñëwal xanaa tey la xam diw ba naan ko heure boo centré ñëwal
mais ñun bi ñu koy xam démb di ko dimbali di ko jàppale. waxul woon loolu diw. dëgg la diw moom soxla ko woon sax xam. ndeysaan barke alxuraan karim bi ñu koy jël di ko di ci rey suñu bopp di ko dugal fu ne pour nit ñi xam ko di rey suñu bopp boobu xamuloon diw moom tey boo demee ba taxaw naan diw heure boo ko centré ñëwal fi amoo fi sens interdit dama billaahi caara yàlla bu ma fekkee soir damaa du tourné jël taxi ñibbi. xam naa ne doo waxantu. barke alxuraan karim ci laa ko bàyyi ba tey. dematoo soirée soxlawu ma ko. ban diw la. non garaaw. yaa ngi dégg non c'est dama lay wax. non loolu garaaw loolu am non c'est dama lay wax ne la xam nga aar bi nekk mooy li ñuy wax. dafa doy waar maanaam dafa door koo xam ne. dañoo faux. dëgg la man ko faux. lay dëgg la. dañoo faux c'est trop gis nga àdduna. wallaahi. ndeysaan. booy coon sekk daraan woy ba yëg ci garab kenn dàq ko. lay dëgg la Mariasin may sa bii gaa ñu naar mi ci ndong ngerk dem ba ci làmbaay bàyyi Framaren. anam bàyyi moom mi ñuy jooy ndeysaan def na fi lu ne bàyyi na fi lu ne barki yu nit yàlla sëriñ jaaga kan bàyyi waali billaay amul ci àdduna. mais nañ bàyyi seen yi ñu nekk gis nga yi waay yaa ngi wax lu yàgg amul waay njëriñ yaa ngi wax lu neex macha allah. barke arko amul njëriñ quoi ndeysaan. parce que loo noo mën a mel ci àddina dëgg laay juróom-ñaari mètre lay topp. da ngay bàyyi lépp lay dëgg kon na rafet lay dëgg la. boo gisee Baye Mbacke mais Baye Mbacke boo ko centré ñëwal mais Baye Mbacke am na ñoo xam ne Baye Mbacke lañ fi indi waaw am na ñoo xam ne Baye Mbacke am na lañ ñoo fa xam ne dégg. dañuy gis Baye Mbacke ci TikTok télé rek bu ñu dajeeg Baye Mbacke soo yaay diw yow kat xaar nga waaye pare ngay doog a ñibbi ndeysaan taxaw naa soir Alé Dieng am benn waay bu ñëw ni diw Alé Dieng daa gé moo sa sàngam diw na ko gé googu mu ne ko ok waaye gé moo Alé Dieng gé moo sa boobu rek mu ne maa ngi ñibbi waay parce que moo ko fa indi woon. billaay dëgg la ku nekk la indi ci nit ndeysaan. mais ñun Sénégal xamewuñu ko noonu ñun ko xamee non Baye Mbacke bu yéegee dama yàqal Baye Mbacke bu yéegee dama nag amul njëriñ ndeysaan. mbooy heure bu ñuy gé soirée man bu artiste ñëwee su ma ne ko diw na mu ne woo ko mu yëg non lay ndeysaan. non parce que c'est normal dëgg la. ah man de xanaa ma bañ laa gis lay. mais man su ma la gisee non loolu su ma moom nee àdduna ñoo la ko seedeel yàlla mi ma diw seede na ko boole ko jox ko sa alal nag tamit. diw ma mi ne ngi ko fi toog de mu ne ma waaw boole ko jox ko sa alal tamit Mboy tamit ma koy nuyu di ko ziar di ko bégg. ëmb na bayaan day def loolu waaw parce que nag man ni nga may gisee nii ginaaru kenn nenu ma wallaay te dëgg. barki yonent yàlla Muhammad soobis lañu wax soobis lañu nekk Baye Mbacke daf may defal loolu Mbuy daf may defal loolu ak nu mu mënti demee ma leen fekkee ci biir lu mu xat-xat dañ may jox micro ne ma doxalal ba pare yëkkati seen alal may ma Njoogu Mbay sama doom ji daf may defal noonu bi may ñëw nii léegi la may woo barki Cheikhul Abdoul Karim ne ma maa ngi sa buntu kër am nga loo ci xam chaque jour da ngeen fay bilaay nekk dëgg. am nga loo ci xam bu baax kon Njoogu Njoogu Mbay Mbay barki wax. alxuraan léegi nii parce que le 26 bi dimanche man la ko tuddee moom nag daf may sargal le 26 fële ca la poye moom tamit moo nekk waaw. artiste boo xam ni Njoogu Mbay daf ma koy defal li sax xam nga ni Njoogu Mbay man jàppal ma ko artiste bilaay Njoogu Mbay li sax Njoogu Mbay man rek la bëgg ci àdduna barki Sëñ Bamba da ngaa neex barke alxuraan karim ku ma gis ni la moom la bëgg Ndiogou Mbaye noonu la mel barki Sëñ Bamba yàlla moo ko bindee noonu billaahi dafa Njoogu baax Mbay barke alxuraan Njoogu Mbay dañoo tal alors foo nekk soo si yàq nañ ma ne ko yàq nañ kay bu la añta ñëw maa ngi nii ak maa ngi billaahi gaar ñëw droité otoom dama nga ne artiste bi kaay sama mbaa xam nga ne ku ñemewul loolu ku ñemewul nit doo def loolu rawatina ak fi mu toll li sax xam nga ne ku kenn du la def dara ba jàpp la barki Sëñ Bamba parce que li lay jàpp moom nga dem jëli ndeysaan da ngay gis ku daw sax Am na naan ñu du ma xam lekk loolu. fii dama nekk nangam nangam dëgg la. mais yaa ngi riiri mbir dëgg la parce que yow fa nga koy lekk jee ah yàlla danaan kon kii day yaakaar ni kii lee la koy lekk yàlla dindi na ko bu yàgg mais lay dëgg la bu dee fekkee da nga ñëw pour def ko lu bon mais lay dëgg man la dama wóor ne si des fois sama sœur bi daf may woo ñaaña ne ma foo nekk nii yow ma ne ko ma Njoogu Mbay mi ngi nii kër ga ma ne ko Njoogu Mbay fan la dëkk mais lay ndeysaan parce que artiste boo xam ne dafa wàcce maanaam dafa wàcce boppam Njoogu Mbay nit bi la may quoi. ñëw nii léegi la ma woo ne ma bandi foo ne ma ne ko maa ngi nii damay dem defi émission mu ne ma maa ngi woon nii sa buntu kër barki Sëriñ Fall nit ku baax la de noonu lay def de te du tay du suba chaque jour que jëfee Njoogu Mbay mu ngi sama kër Noonu lay yow def am nga loo ci nit ku baax xam la, yàlla na ko chaque yàlla jour defal mu ngi jàmm. sama kër baax gën bëgg ay nawleem su ñëwee nit koo xamante ne barki Alaaji Fàllu chaque jour ma toog ak moom mais daf may wax ci artistes yi ay moroomam ñoom Mbooy ñoom Sidi Diop ñoom Baye Mbàkke ñi chaque jour mu waxee mu ne ma man aw ma noonu man de morom la ma def morom de la ma def aw ma noonu aar bi ñëpp a bëgg parce que loolu mooy aar bi loolu moom mooy aar bi mais tey Cheikh Gueye am na succès Cheikh Gueye ñi mu jiitu ci aar bari na Cheikh Gueye ñi mu wan aar bari nañ macha allah bu ko neexoon mel ni ko neex ndax nag Cheikh Gueye ba ma koy xam barke Cheikhul Abdou yàgg Karim na du tey defar na fi ay monument ba may xam Cheikh Gueye du tey ci silwise Cheikh solootul su ma déggee ñu ne Cheikh Gueye dafa mën a sañse dama naan leen solootul Cheikh Gueye bàyyi na sañse lu leer laa lay wax moom xam na li may wax bu baax bàyyi na solo boobu Cheikh Gueye ngi golf yamal foofu rek damay déraper Non, xam boobu naa Cheikh fi nga Gueye jëm. ngi golf mu ni Laay dëgg solu laay. tegale ay chaîne xaalis gëm boppam lu mu yor maye ko barki Serigne Touba baax gën mosuma koo dégg ci daray ñàkk fayda
mosuma ko dégg ci dara yu manqué mosuma ko dégg ci dara yoo xamante ne nee nañ Cheikh Gueye lam wax wala lam jëf as goro man loolu Cheikh fii nag ma bëgg gaa yi ñu ngi lay seetaan te tubaar fakal dañuy nam say parole say parole lañ koy nam non man moom kay moom bu dee nga bëgg a dégg damay bàyyi da ngay dem bàyyi baake kër fii day wàcc non da ngay def lu la sax bàyyi baake demal maa bañ taxawal dama lay expliquer xam nga tey amul explication non dafa mais nit ñi ma ko demandé téléphone baa ngi nii ne ma Cheikh Gueye lan lay xaar bàyyi baake dem na Cheikh Gueye lan lay xaar kon kay nit non dinañ ñëw sax mais xam nga problème gi jëng ñun fi nii tey man démb damaa joué joon soirée waaw Thiara Mbaye déggu man la man émission sawaruma ci yow yaa tax ma ñëw barka Alxuraan man ku ma soxla da ngay ñëw wallaahi barki sëñ Bamba démb la dara soo bis moo ma boole ak nit ñi non mais xam la moo tax xam la moo tax koo woo mu ñëw olof daf ne koo ne xam na mu koy def nam la def barki sëñ Bamba gis nga bu jaay téeméeri màgget bu ñu la laaj sa maam war ngaa xam billaay wallaay taala yaa ngi dégg lu waay yendoo jaay mu la am na su ma ko fekkee mu taxaw wala ma dajeeg moom ci yoon lu mu yor dama koy jël waaw parce que mooy li nga wax léegi lu mu yor yow dama koy bi jël ñuy dund showbiz il faut que nit ñi xam loolu billaay du showbiz diw ak diw bi ñu xamante du showbiz amul mais tey da ngay gis ñu xamanteeg Thiara Mbaye ñu naan moom tey la ko xam moom la jëlanteel waaw moom la jëlanteel fekk du jëlanteel parce que kii bi ma koy xam du showbiz déedéet boobu du showbiz amul boobu dara xew ci billaay àddina barki sëñ xam Bamba nga kon yow boo ma wooyee wallaahi damay ñëw am na ko ma woo site internet la yor foo jëm mën nga benn émission mu ne ma yaa seytaane barki sëñ Bamba ma ne ko waa merci xam nga lu tax ma lay dëggalal lool mosuma la gis ci télé mosuma la gis ci site internet lu dul nga ànd ak mbooy kër ko mais à part de Cheikh Gueye ñu invité ko te nit ñi soxla nañ ko soxla nañ ko barki alxuraan wax erreur soxla nañ ko wax erreur site internet yee ko mën wax erreur yàq doomu aadama ah di tekkali micro ngay wax rek te man li ma gën a naqari ci site internet yi billaahi il est que boo la wooyee Baye Mbacke nga dégg ko micro doona ko bàyyi ñu ngi lay nuyu te lay wax sa diggante ñu ngi lay sax waa yow sa kër baa yaa ngi joxe dépense yaa ngi lekk yaa ngi sa aar bi yaa ngi avancé mais déedéet waa dégg naa diw ak diw dañoo jote loo ci xalaat nga ne leen xam déedéet duñ la xam dañ lay saraxe nag waaw xam nga tey boo seetaanee Pawlish Mbaye ak Wally pourtant ñoom ñoo ko saraxe de billaahi ñoom ñoo ko saraxe gis nga nit mais nag nit da nga def recul pour mais surtout cas pour xam sa bopp waaye tamit parce que diggante nit ak nit man sama diggante ak Baye Mbacke barke Alxuraan kan du ma bëgg bës ba wax ci lu ñaaw billaahi wallaahi azim du ma ko def dafa rafetul du ma ko def juboo ba ngay xalaat juboo dafa am solo ma wax la affaire bu garaaw gis nga bu yàlla dimbalee nga nekk ci aar bi di dox di ñëw booy waykat yëpp boo leen dajale woon ñëpp boo leen dajale woon maa la wax loolu dañ tey ku ci joteeg Wally boo demee këram booyam ngay doon maa bëgg dëgg de barke Alxuraanu Fallu Mbàkke parce que dafa xam li showbiz laaj te ak a gën ak li xale yi def lii barke sëñ Bamba comprendre nga mais dama ne la dafa am nooy dundee ak moom mu am nu mu dundee ak yow dëgg la Baye Mbacke daa am nooy dundee ak moom mu am nu mu dundee dafa leer comprendre nga mais mënuma taxaw ni Baye Mbacke suma nit la suba site internet yi ñëw ma taxaw naan Baye Mbacke lii Baye Mbacke laa boo demee yaay ruus du wàllu gor boo demee yow waxuma la booyam de boo ma du sax yaa ngi raxas karaw yéen parce que maanaam intelligent bi mu lay jaay yow doo amati loo wax moo tax boo taxawee ci Baye Mbacke bu ñu la dénneel Baye Mbacke bu dee mën a wax ci Baye Mbacke maandul waaw maandul Baye Mbacke de ku baax la lii laa ko xamal ak lii dëgg la mais bëgg buzz bu mu tax nga wax ci Baye Mbacke nekkul ci yow billaay dëgg la bu soo boo taxaw ne ko non buzz laa bëgg sa nawle faramaareen bi Maria Sène may si dégg boolewul daraa kii wax nag te attan na ku ne barki Serigne Touba attan na ku ne ku ñëw mu defal la teraanga boole patt ak organisé boolewul daraa kii wax barki Alaaji Fallu Mbàkke Maria Sène may sa biige ndeysaan coon na nga tuubaay nelaw way yaay bàyyi waa li doon na ni coon na nga tuubaay nelaw ndeysaan Maria Sène may sa biige jaaga nga tuubaay nelaw ndeysaan Maria Sène may sa biige jaaga nga tuubaay nelaw Maria Sène may sa biige moomee nga tuubaay nelaw ndeysaan magu Wally dem na ni moomee nga tuubaay nelaw soxori ñoom bay jur kurweer la may pexem di jëf lu ñaaw déedéet su la jiitoo ba sànq la maytul ma pexeb noonu waaw may sa biige waaw Maria Sène tey ma way la yeela duma ko way ku ñaaw baa doole xamul yeela ku la defal teraanga dee ko wax bàyyi leen xiiroo nga yow amul solo déedéet barki Dembo Njaay
la coon balago bàyyi waale wuy ci borom waaw waaw barki Dembo Njaay xanaa xamuloo ni la jaaga bàyyi waale wuy ji yoneen ba may sa bi gee waaw waali laay wayal ndeysaan mënta ñàkk ndeysaan yaram daw na yax des vraiment àddunaa la bëgg àddunaa lay topp barki Seydina Muhammad ndax na kuy dund kenn xamula boo deewee kontu la jooy mariasin nga gën ci nit ñi baax ci nit ñi comme ni ko Cheikh Gueye waxee Baye Mbacke waye ko noonu parce que kenn moomul kenn nag kuy def lu baax ku ne dëkk ci kuy def leneen lu ne dëkk ci mariasin nga bëgg àdduna bëgg nit ñi di teral nit ñi te boole woon raaki wax na barki Seydina Muhammad man de fi mu nekk nii sax boo bëggee dégg dëgg waale laay roy boole patt ak organisé barki Allah ji fàllu patt rek ndax nag tubaar fa kàlla boo nekkee ci ay nit nekk ci ay nawle bokk fu baax àdduna bi bëgg la Sénégal di la seetaan ñëpp bàyyi la xel defal ni mariasin may sa biige pat maa la ko wax li Cheikh Gueye wax léegi parce que nag nit ñaa ngi génn ci réseaux sociaux yi di tontu nit ñaa ngi génn ci réseaux sociaux yi parce que Cheikhul Abdoul Karim image moo nekk loo xamante ne du fay ci àdduna ba ci sëy waaw léegi ba ci sëy sët léegi jaara ma laaj la waaw léegi ñi doon toog ci internet bi di wax ñëpp diw nii diw naa diw gee diw nangam bi ñu ko gisee nan lañ def bu ñu bi ñu ko gisee nan lañ def billaay rus wallaay chaque jour moo ko dama ni allo salaamaaleykum waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi ziar di béggee waaw delloo ziar naka yi tey. bu dee dangaa takk écouteur nga tekki ko bu dee dangaa def téléphone bi mais libre nga dindi ko dégguma la bu baax ah ok peut-être distance bi la. ok ci loo ne ça va alhamdulilah. maa ngi ziar yaay fooy ci Jama TV noo tudd ak fooy wootee xam naa il faut ma kii turu bi. d'accord ma denc ko. amul problème waaw. naka foofu. naka Jama TV. Jama TV ngi nii rek yaa ngi en direct ci Jama TV xam naa ne xam nga ko sax nag. maa ngi nuyu téléspectateurs yi yëpp. ak PDG bi ak technicien bi yëpp. ñu ngi lay fay bu baax. waaw di sant yëpp. ñu ngi lay bëggee bu baax di la fay nuyoo. jërëjëf dégg ngeen sama wolof bi ah. dégg nañ sa wolof bi bu baax. baax na lii kay rafet na baax na. ah macha allah macha allah. voilà léegi jaajëf. kontaan nañ macha allah. merci beaucoup. nekkal ci jaamu bëggee nañ la ziar nañ la Cheikh fi nga nekkoon baax na. mais ñii am na ñu bëgg a dugg ci ligne bi mais sama day saturé waaye day saturé ligne bi loolu la ñu bëgg a dugg bëri nañ après ñoom ñu may envoyé message ni xam nga tey maanaam ku ci nekk di nga bay sa waar te fa nga nekk doo yàqal kenn mais comme di wax ci nit lu ñaaw di wax ci allo oui allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. maa ngi lay ziar delloo ziar bu wér. di nuyu sama goro boobu di Baye Mbacke. Baye Mbacke waaw. Baye am sa Diop Baye Mbacke. ndeysaan am sa da ngaa baax. non Baye yow yaa baax rek. ndeysaan. ndax bi nga dugg see ci kër gi ba léegi jël fi suñu rakk. ndeysaan jooyuñ benn yoon te jaaxle wuñ fenn. dëgg la. nga ñëw jël ñëpp boole leen ci biir. dañu xewale fu mu mënti doon ci biir Sénégal nga bàyyi te yite yëpp ñoo ànd ak ñun. walaay dëgg la. wax dëgg fa yàlla wàcce sa bopp ba tolloog ñëpp. en tout cas daal duñ def lu dul dina ñaanal yàlla fi nga jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. amiin waay. li nga bëgg ci aar bi ak fa nga bëgg ak yàlla na la suñu borom àggale. yàlla bàyyi la ak sa soxna. bàyyi la ak njaboot gi ngeen dem ba fekkee njëriñ yëpp. amiin waaw en tout cas daal ku lay xaar yàlla na xaaj. amiin waay amiin. di leen nuyu yéen ñi ci plateau bi ñëpp tamit di rafetlu émission bi bu baax a baax. ndeysaan ñoom samay goro lañ dañoo baax. waaw billaay moom kay bi ñu liggéey yëpp ñëw toog di ko suivre sànq ba léegi. ndeysaan ndax ba wax dëgg fa yàlla bu dee 5 minutes sax Baye Mbacke daan na bàyyi ay itteem di ñëw di ñu taxawu. ndeysaan kon ñun tamit lu mënti xew lu nekk lu mu xat-xat nañu bàyyi arrêté lépp ñëw toog di déglu ko suivre ko. bilaay dëgg la. te ñoo ngi lay ñaanal nag yàlla bu baax a baax. amiin incha allah yal na la yàlla defal tawfiq ak taysiir. kontaan naa de. waaw incha allah yow ñoo far yow. séeri première dame yàlla na sa jàmm yàgg. amiin yaa rabbi ñu bokk lépp. ñoom dañ maa bëgg. merci beaucoup nuyul ma ñaanal nuyul ma papa nuyul ma ñëpp.
dinañ ko dégg bu Paalaay baax a ne ko baax dinaa ñëw. incha allah jooju maman Ngoné. ok amul benn problème ñëpp incha allah. Baye kontaan naa bu baax a baax. ndeysaan Cheikh fi nga nekkoon baax na. Jaara ñu ngi nuyu sunu frère bi génn léegi. wax nga dëgg Baye Mbacke gis nga lii rek moo jar ñaan. wallaay ndeysaan. say mbokk jabar wala say mbokk dugg seedal lu rafet. ñu ngi lay nuyu sama waa ji ñu ngi lay jox sa wàcc waay bu baax. wallaay ndeysaan. si xam nga maanaam aar dafa nekk loo xam ne li ma waxoon ci commencement am rek il faut que ñu koy rafetal. waale bi mu ñëwee isa xam nga ni li mu war a way bu doon dañ ko teg ci yoon moom ba tey wayagul ay way papam. waaw seetlu ngeen loolu. waaw ay wayam rek lay way. kese. waaye léegi bu way papam fu nit ñi jëm. moo ma yéem ma ne ko booba yéem. léegi yow leeral lii nii moom boo demee ne sama bàyyi ko way maa koy jël di ko waxet kenn ku ci mën dara. waaw Baye Mbacke te yow boobu dama doon dégg sax Baye Mbacke mi di way benn wayu coon sekk bu yàgg bu dee. waaw déggu ma xanaa damay moom wayagul ay wayu ay wayu bàyyam. lii laalagu ko te ñaar sa morceau la fa bàyyi. macha allah waaye laalagu ci benn te lépp nag moo ko moom. waaye léegi kii way ay morceau ay morceau lay way ngay rey sa bopp di ko xeex waaye léegi bu génnee ay morceau bàyyam foo jëm yow. moo ma jaaxal nag. looloo ma jaaxal na ma nag ci àdduna. moo ma yéem. waaw mais kon nañ rafetal quoi. te nangu. ay morceau dañ ciy jël sax di ci liggéey. di ci way programme Baye ban morceau coon sekk la gën a neex booy fawantoo. man bi may fawantoo mooy chauffeur bi ñuy aw Papa Salam rek. mais man dama koo dëpp way ci leneen. loo ci way xam nga loolu dafa neex. dem ba sa maam di way yow. waali moom xam naa ne suñu grand la suñu lépp la. billaay coon moom suñu maam la. école la moom mi ngi naan booy chauffeur bi. booy liggéey bul caaxaan bul di gëstoo sa noon yi. Cheikh Gueye booy liggéey bul caaxaan bul di gëstoo sa noon yi. lu liggéey di maye doo ko ñaan chauffeur bi. booy liggéey bul caaxaan bul di gëstoo sa noon yi. kay bul caaxaan bul di gëstoo sa noon yi. lu liggéey di maye doo ko ñaan Cheikh Gueye booy liggéey bul caaxaan bul di gëstoo sa noon patuloo laggi woo wër di ñaan anina booy liggéey bul caaxaan bul di gëstoo sa noon ba yëg la muy rat ku ko yaakaar dooma ndim soo ay ñey ba jur na doomo soo ba bawaane ba yëg la muy rat ku ko yaakaar dooma ndim soo ay ñey ba jur na doomo soo ba bawaan ni ko booy liggéey bul caaxaan bul di gëstoo jaara sa noon yee. dégg ngeen Baye Mbacke tubaar fa kàlla macha allah laaw la can ndax nag ki koy mën a ki koy jéem du nu benn mais Cheikh Gueye nit ñi nekk ci plateau ñëpp a ngi lay seetaan message yaa ngi wàcc naan ma Cheikh Gueye tey bu doon benn sax cërërë rek ma tërërë di nga ko fi wax nag. non mënut a ñàkk Cheikh il faut mu dugg fii du yow ñi lay seetaan la. barki yonent du yow barki Serigne ñi la bëgg la parce que nag fii nag ku nekk da ngay daw tàccu rek Cheikh Gueye dugg rek ñu ambiance ko fii. mooy dëgg sax nag parce que yaay ju baax moo noppal doomam baay ju baax moo noppal yaayam. Njuga Njere Njaay Saara Xari Ngoon ma jàmm biiran Jóob ma Njaay dem ak ma Njaay ma ci tuube xar yàlla biiran gaar jege gaar taxu tabari gam ku wàcc xam nga fa nga jëm yaa ma leen gën a wax leen ko yaay ju baax moo noppal doomam ay doom ju baax moo noppal yaayam. Taara lu ne dinaa ko jéggale ba mu des ku ma iñaane dama lay dóor pes fii réew mi wurat gi dada batat wurat gi dan ay wax leen ko yaay ju baax moo noppal doomam yaayu Cheikh daa noppal doomam. ndey faatu kese sa noon bu dee sa yaay jura uratakin tat dëgg gay njoora ki bena dëgg gay njoora ki tabena mbokkum ndey gay tey ma way la yeela duma ko way ku ñaaw ay wax leen ko yaay ju baax moo noppal doomam doom ju baax moo noppal yaayam ay waay moo noppal doomam jaaro géwal waay tey ma lay wayal ni mbokkum ndeyum am nañu ko géem géemal nan ko géem ay wax leen ko nañu ko géem
nanu ko géem. ay jaara géwél nañu ko géem. jaara géwél nanu ko géem. ay bandi géwél nañu ko géem. géwél nanu ko géem. ay seex gay ñun nanu ko géem. géemee dana ma neex. ay wax leen ko nanu ko géem. moo dana ma neex. wax leen ko nanu ko géem. géem bi dana ma neex. ay seex gay ñun nanu ko géem. bi dana ma neex. ay wax leen ko nanu ko géem jaara. am na xel. wax leen ko nanu ko géem. géem def ko ci xel. benn naan di téye moo gënal téeméeri gaaka. waaw ngaaka baaxul. déedéet ngaaka ay wax leen ko nanu ko géem seex gay. ay wax leen ko nanu ko géem. dana ma neex. ay wax leen ko nanu ko géem jaara. dana ma neex ci xel. andi géwél nanu ko géem. géem benn naan di téye moom a gënal téeméeri gaaka. ngaaka baaxul déedéet ngaaka baaxul ay wax leen ko nanu ko géem. wax leen ko nanu ko géem seex gay. lii dafa neex nanu ko géem. bandi géwél kaay nanu ko géem. sigal ma sa jaagama yi sa joor. si ay ba géematuñ de géematu ay seex gay yow nanu ko géem. ay wax leen ko. mais jaara mais lañ ko géem bi rek. dañ ko géem taala barki sëñ Bamba laa ilaaha kii illallaah. géem soirée dama ko fay fekk kii dama koy sama géem la kenn moomu ko barki sëriñ Bamba Mbacke. mais lii bëri na de. la neex. barki sëñ Bamba mais jaara dama fay gis lu garaaw barki non seex gay fa ma saaj ko ci mboy. kii mais seex rek. barki Seydina Muhammad barki macha yéen allah laf cat yàlla na ko yàlla ma ne ko bàyyi ak macha baatam allah laf barki cat. sëriñ Touba. Mbacke macha allah laf cat wér na. Cheikh fi muy génn dafa nooy déggoo ni mu jàppee table bi man damaa yuuxu billaay wallaay barki sëñ wataana Bamba li bu clavier taxawoon fii ak mari mbaak cool mënu ko barki sëriñ Touba. Cheikh géej rek géej yoro rek ci xale Jaara Mbay vraiment kii nañ ko géem bi rek. non nanu ko géem li daa am baax. koo xamante ne nag macha allah ku la bëgg la maa ngi koy nuyu Youssou Loum nekk sa koñ garage mécanicien bi nga xamante ne lu mu may sa grand Youssou lu oto doom du liggéey ak yow sa doom liggéey ci moom. nga xamante ne nii macha allah chaque jour dama ko ne sa dafa gis affiche bi woo ma téléphone ne ma ko invité ma ne ko Cheikh Gueye mu ne ma booy bu baax parce que yéen a dëkk tali moo leen séparé booy bu gën booy boo xamante ne macha allah bu tabaski jotee mu am jom di liggéey bu tabaski jotul mu am jom di liggéey mënul na ne artiste la ñëpp xam nañ ma ñëpp bëgg nañ ma mais booy bu santi booy bu am jom barke sëñ Bamba wax ci yow ay qualité tubaar fakkaat la ma nga fële ca Géejawaay mécanicien bu mag boobu nga xamante ne nii oto lu mu difficile nag boo ko joxee mu daal di koy rëkk lu nooy tubaar fakkaat la nan la bàyyi xel waaw baax gën yaru nekk nit ku dal xam nga àddina rëmbax jéeg dëgg la téppi jéeg dal moo ko gën dëgg la mais ku dal ngay waxal ni Youssou waaw maa ngi koy nuyu ndeysaan nit ku baax la Youssou grand bu baax billaay ndeysaan grand bu gëm ay apprenti ba pare boo ñu expliqué dara la waa baax na dégg naa la balaa muy réagir il faut mu xalaat ba pare billaay dëgg la parce que damay seetlu ci moom yu bari Youssou musuma gis nit ni ko Youssou nanga mën a ko yoruma de billaay déedéet du gàntu wallaay azim dëgg la ku baax maa ngi lay ziar bu baax Youssou ndeysaan yàlla na yàlla kon nag gën a ñëpp teg li loxo àdduna bi di wax rek ndax nag fii moom jinne mën lu rey la ak jommal la ak foo dëkk mu lakk lu mu may sax nga mën ci sa famille tubaar fakkaat la gëm sa bopp nangoo liggéey jàpp say njaboot bëgg sa soxna tubaar fakkaat la Youssou Loum comme ni nga ko waxee woon ci Cheikh gi rek bi nga koy wax moom fekkewu ko mais noonu la ko waxaatee ci yow parce que kenn moomul kenn te àdduna bi dañoo nekk ci loo xamante ne nii lu waay di def nekk ci muy lu baax continuer ci man de dama laa kii parce que damaa toog nag say waajur ñaanal rawatina sa papa nga am jom nangoo liggéey gëm sa bopp bëgg sa njaboot yàlla na la yàlla jàppale ci barke Cheikhul Khadim ni nga sonnee ci say waajur yàlla nga toog ba doom terale la noonu lu mu may sax macha allah Baye Mbacke ngeen nekkoon fa neex yaag Cheikh yi man ba yaag Cheikh yi da ngeen maa rey ba pare man instant bi man dama nanu ko gém bi de nanu ko gém bi mais nanu ko gém bi dinaa ko way de yàlla xam ne droit d'auteur de laa leen jome waaw d'accord yaag Cheikh Gueye droit d'auteur ngeen jom dama koy dëpp tey da nga koy dëpp noo koy dëppee Gueye Ndiol man la conseil déedéet wax ma ni nga koy dëppee wallaay man la da nga ma koy am na ci inspiration yàgg na te maa koy kër de man maa koy kër nanu ko gém bi lii de bu ma ko déggee Cheikh Gueye laa ilaa lii de maa koy kër nga nee nga doo taxaw ci réseaux sociaux yi réseaux sociaux yëpp laa woo taxaw nanu ko gém bi de dina mel ni tukku sa amoon caméra lii ak ma ko ragal ay émission yi non booy jow caar lu gaaw la c'est que saraxe la moo gaaw waaw c'est que xam nga ni ku bari wax ci micro da ngay wax heure dëgg la waaw loolu am na barke alxuraan ku bari wax ci micro da ngay wax heure dëgg la fu ne nii nga da woo si internet fu ne daw nga da mën nga wax benn bomb boo xam ne doo ci bàyyi xel doo ko xam de mais gars yi dañ koy dagg nank tas ko
bu ko defee ñu naan la kii li mu wax li la wax dëgg la de yàlla lay xam li ne la bàyyiwut wax bàyyiwut yàlla rek moo dul billaahi. juum ma ne ko yàlla rek moom moo Ku dul dul juum amul. Wér na de. ñëpp ñooy juum macha allah tax yàlla rek moom moo dul juum képp koo xamante ne nii tamit yaa ngi ci njuumte gi nga xamante ne nii xam na ni juum nga na jàpp ne yàlla rek moom moo dul juum bu ñu ko jàppee noonu rek àdduna bi day neex mais bu Baye Mbacke toogee ci plateau juum Cheikh Gueye jàpp ne Baye Mbacke juum ne te sax Baye Mbacke xoolal Cheikh Gueye mooy jël li Baye Mbacke juumee dagg ko taf ci photo publier ko ne Baye Mbacke nii la wax wala gaaw lañ def de. affaire yi daal di doy waar fekk demewu fa noonu parce que nag ndeysaan li may wax saa su ne rek kuy dund kenn xamul la nag boo deewee kenn du la jooy wér na barke sëñ Bamba dëgg la de. Baye Mbacke kuy dund kenn xamul la Boo deewee kenn du la jooy. waaye lan moo la gën a marqué ci sa carrière waa li ma gën a marqué sama carrière mooy jour bi muy njëkk a def sortie di def xawaare may wër di tafal traag yi sama bopp ndeysaan barke Seydina Mohamed ci te mu nekk ravin ndeysaan fekk ma may taf traag ba bu tali bi mag noonu mu ne ma booy looy gée nii ma ne ko man de damay gée xawaare nii mu ne ma kuy gée xawaare bi ma ne ko man mu ne ma yow yaay gée xawaare bi te suba la xawaare bi de may wër di taf ndeysaan barke Serigne Salim Mbacke mu ne ma ñëwal ma jox la ravin ndeysaan ma ne ko dinaa ñëw boobu mitti na nag mitti na torop torop Laay torop dëgg torop ma taf ba pare xawaare boobu moo dàq sama xawaare sama carrière xawaare boobu dàq si xawaare yi ndeysaan ñëpp ñëw dooleel ma golf génn dooleel ma macha allah ma xam ni ndeysaan sonn te boobu noonu kat ndeysaan oo ma sax yére bu ma sol yére bu ma sol ndeysaan zil teranga zil teranga te mu nekk ci série yeeg yooyu noonu dama ko fàtte mën naa dem Ndeysaan. këram ci biir ronda bi fekk fa ay mbarakis sama benn copain jox ma benn yére olof nekkate yére olof bi jaara dafa dem prix lëndëm bi moo ma rey ci biir néeg bi lay ndeysaan jasneer bi tàkk laa ko tegoon nekkate jasneer bi daa français man xaw ma dara nii rek barke Sëriñ Bamba wala jaar li mu nekk nii maa tëdd ci xawaare bi di mel ni ku ñu gome nit ñi di yuuxu rek nit ñi di rey seen bopp pour man la ñuy yuuxu ndekete yére bi maa ngi toj bi jeex sama xarit moo ma ko jox Assane Diouf ndeysaan sama benn xarit maa bëgg nag lay Assane ndeysaan jox ma yére bi ma solal lii oh ma sol yére bi bu la barke Sëriñ Tuuba bu la woon bu la man bu la asamaan laa ko tegoon mais ndekete yére bi dem na ba balaa ma yëg sama carrière a métti yàlla na ma yàlla dimbali barke Seydina waan carrière dafa métti lay ma sol yére boobu toj na xew mi mais sama benn grand Serigne Ndiaye fi ma tey mënu ma sa yére bi toj na réew mi daay barke sa yére bi ak ñoom Khady Ndiaye kër Socé ndeysaan benn maire di ko passage daa gaañ moom tamit ku baax fa laay nekk nag fa laay añee sa jiir ñoom Khady Ndiaye ñoom man ko mbay foofu laay añee daana woon foofu sama kër dëgg la foofu laay toog ku may seet bu ma nit su ma ko looyu moom sax day dem ci Khady Ndiaye wax ko boole la barke Seydina Mohamed di leen passage seen yaay bëggoon na lool macha allah muy soose waroon na fekk ni lépp lay dëgg la barke Seydina Mohamed Jaam ak sama famille carrière ak doom. noonu la demee daal carrière bi ndeysaan ak leneen tamit loo xamante ni ndeysaan metti woon na bàyyi ndeysaan waaw loo xamante ni carrière daal dafa metti mu ne expliqué lépp li ci nekk waaw li may bàyyi mais mënul ñàkk nag barke Seydina Mohamed mënul ñàkk comme ni nga nekkee dundee ko ak sa yaay dundee ko ak sa papa waaw. nekk tamit benn bu góor macha allah ndeysaan. nga xamante ne ni sa famille mën naa ni yow yaa fay góor mais da nga jàppale sa famille dimbali leen tamit macha allah wax dëgg yàlla am jom loolu nag dëgg la de. nangoo liggéey yërëm sa yaay parce que nag damaa toog sa yaay wax ko ndeysaan waaw damaa toog sa yaay wax ko jour ba maris lañ daje ndeysaan kër tons kii ba ñoom yaaca sama mag ji waa koy fa lañ yaatu daje ak soxna Ngom ñun ñëpp kër Binta waaw doom soxna Ngom nit ku baax jantal Mara moom tamit jàpp na sama carrière jantal Mara ñooy soxna Ngom Njaay sa waaw baax barke Seexul Xaddim soxna Ngom moom lenn la ci man Lenn pour ma Serigne Salim Mbacke li ma gëj këram sax sama téléphone li mu réer ak yooyu noonu ay dog-dog yu bëri ñëwoon daal fan yee mais sant yàlla daal Macha Allah. lépp jóge nañ ci sant yàlla bu baax gën a neex baay waaw man li ma gën a neex rek mooy sama yaay ji ma dese ak sama soxna ak Serigne Salim maam ndeysaan Serigne Salim maam moom fierté la ci man la ndax dama ko doon ñaan sama àdduna quoi dama man sama àdduna naam Serigne Salim rek doom bu dul sëñ Salim ndeysaan ndax loolu fierté la ci man ak soxna si ma yàlla boole mu ñàkk yaay mu ñàkk papa comprendre ma ndeysaan mun ngay wax fii bu bëgg a dee du ma lijjanti lay ndeysaan wóor na Seydina Mohamed lu mu mer day gis su ma ñëwee bu ma gisee gën a giif parce que Ndeysaan. xam na li ma wuti lay dëgg la boo waxee mu ni bàyyi borom jom la ndeysaan ndax man tey jii nii man damay bañ ko ree wóor na Serigne Touba clip bi boo gisee ma cee sonn nag dama ko xare badal lay ndeysaan parce que dafa am baskokki koo xam da koy woo ni ko yow sa artiste bi génneegul dara sa artiste bi moom kiiwagul dara ma ni baax na ma ne ndeysaan naa rayante parce que ñoom li ñuy dégg ñoom la waaye yow li fi nga nekk ci yow la man fi ma nekk ci man la kon man ñii naa tëb benn baa dimbali leen ci loolu ndeysaan
waaw li ma gën a neex nag moom wax dëgg fa Serigne Saliou mooy sama yaay ji rek. ndeysaan teel naa ñàkk papa sekk ndaa naa ne sama papa. daan ànd ak Alaaji Badara Mbay Kaba di way daan way panaan yi. kon man su ma wayee rek damaa da ngaa doon way ndeysaan barke Cheikhul Khadim dama ko doon di way. ndeysaan sama yaay tamit doon sama xarit. Baye tey bu ma la doon laaj sa papa fu mu bokk. sama papa ñoom ñu ngi bokk ci yangan mooy sa Fatim Jome. ñun la ñu way naan yangan tànnaga jàmm ñi yàlla ñu jàmm xiis ñi yàlla yangan tànnaga. ndeysaan ñun ñoom loolu. mais sama yaay ñu ngi bokk ci giteeg ñu muri taaw ñu muri mi dundaan. dee la combaan. ndeysaan ñun seen maama bàkkoon dammel yi. dammel meen. barke Cheikhul Khadim. parce que ñun dañoo bokk ba pare sama yaay man bete bete laa. sama yaay Seck la sant sama papa Seck la sant. sama yaay tamit mën a way pire. moo tax affaire yi dañ koo donn mu ne ci ñun. dëgg la. waaye nit ki dina bañ a doon dara sax loolu gën koy wuy si. dëgg la waaye nag li nga doon moom am na loo xamante ne day des ci yow. macha allah heure boo nee der rek da nga xam ne dañuy kii xam ne kii dafa dafa doon doon parce que ay way léegi kenn bu ci naxaat. déedéet kenn mënu ci. orchestre bi nag bari na xarit yoo xamante ni jaara ku nekkee G mariage. ku nekkee G mariage ku nekkee G. kii bi ma fay nga G. nga G. mais man moom am naa diñ goo xamante ne boo ma woowee ñu ne lii mën na noonu. bu la arrangé wul nga ne ko arrangé wu moom. mais nag sant yàlla. sant yàlla ba sama yaay fekk lu bari ci man. wallaay ndeysaan di ko ñaanal mu gën a gudd fan. di ñaanal suñu waa kër tamit kër géwél. jéggi fa ne jàmbaar la ñun ñëpp. ndeysaan dafa métti ndax nekk kër géwél dafa métti jaara xam nga ni mu demee. allo allo. Cheikh. presque mën naa ne temps bi jeex na. ma bëggoon nga daal di comme li ma wax Baye Mbacke rek parce que nag képp koo xamante ne ni nekk nga ci àdduna rek am nga lu la neex am nga lu la metti rawati nag yow mi nga xamante ne ni dangaa teel a ñàkk waajur parce que nag li may wax saa su ne. ndax doom nag macha allah gàllaajam mooy yaayam waaye barke moom mooy baayam. sa waajur bu jigéen làqu nga des ak sa waajur bu góor maanaam ni ma ko mën a waxee damay seetaan damay gis mën naa ne Cheikh Gueye foo ko fekk te sa waajur bu góor sax deuxième la. parce que booy rappelé wu mës naa ñëw seen kër xew say rakku yaay nekk fa say magu yaay nekk fa. li ma lay wax lu yàgg la nga yëkkati micro bi ne sama yaay nekkatu fi suñuy rakku yaay ñoo fi nekk ak suñuy magu yaay kon lépp loo xamante ne moom la ñuy am nan koy bokk ak ñoom ndax ñooy suñuy yaay boo rappelé woo li ma lay wax nii. su dee fàttaliwu ko ma wax la tur ak fan la woon. non xam naa xam nga fi may waxee nga def loolu ndeysaan mu nekk loo xamante ne lu garaaw la. lan moo la gën a marqué Cheikh ci sa carrière ni nga nekkee nii. waaw li ma gën a marqué mooy bi may jour bi may sama yaay loxo mu jóg. ndeysaan du dugg néegam ak bi may ñibbee ne ma bi ñu woowee na ma sa yaay dee benn na. ndeysaan maa ko may loxo mu jóg ma toog ci saal bi maa loxo mu jóg. dugg néegam fat digg bi ko fekk faat loolu marqué na ma trop parce que foogama koon foofu quoi. mooy li ngay wax rek. rakk yaay la. mais tamit suma papa bu ñu fi desee. ñu ngi def lépp lu ko war ci ay borom. démb rek woon na téléphone ñu ngi saa yi. ana xale yi génn man xale léegi mu génn. mais lay ndeysaan. ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram. amiin waay. ndax ñu ngi waxtaan ak njabootam. ñu teg ci code affaire yi. ndeysaan kon waaye da ngaa bëgg ñu teg clip bi. te loolu. waaw loolu da ngaa indi clip bi bëgg ñu jàllale clip bi. waaw dina dugg léegi waaw loolu mooy xam yëpp. naa DG dina ko jàllale léegi kon. gaa yi dina ñëw léegi ñu jàllale di conseil incha allah di wax lu baax. suñu papa di conseil suma mag ñëpp di xam ne tey ñu wéeruñu suñu biir. dëgg la ñu bokk nekk bay. ndeysaan léegi moom c'est sa mention spéciale moom. moom mi ngi bay waaram. ndeysaan ci la ko maire bi bàyyi boobu ba léegi ñu ngi def. yàlla na ko yàlla mooy Seydou Papa mu gën a gudd fan. amiin waay bu dëgg. ndeysaan waaw li ma gën a marqué la bokk na ci. ndeysaan jour ba Abdoulaye. bi ànd ak si demande si loolu lu ma marqué la. ndeysaan parce que li tax mu marqué bi mooy dafa toll ay jamono yoo xam ni bëgg nañu xam ko ak Pape Bara. ñu studio fekk ma fa ñu ne kii day wax dañoo bëgg ma leen booy loolu ma fontoo yi. Sidi Diop Sidi waaw kii day wax ma leen booy bu la ma fontoo waaye def nañu waay. maanaam jàpp ci kii day wax affaire am. ndeysaan ba yàlla benn jour mooy tëgg digg film yi tànn biir bu rëy mu ñëw. mu ne ma ñëw na mu ne ko ñëw na waaw d'accord léegi toogal ni dëgg jaa ma dafa am benn booy nag boo xam ne Tivaouane la jógee
naa nga saa expliqué booy kaay way si téye micro bi ma ne ko booy ba way nga wax am sama micro. bu téye micro bi daal jour boobu du ma fàtte nag. lay. ñu njëkk a jël air def ni way Assane Ndiaye boobu la woy ay suma si mbaa du matal ay noonu. ak baal ma yaay loolu la woy. ndeysaan. mu nekk nag xale bu mën a woy. bokk na ci ma marqué man leen kase moo ma neex mooy fu mu mën a toon ak fu mu toog ñu ni jaar naa ci diw. loolu moo dàq ay milliards. dëgg la. jaar naa ci diw. macha allah loolu dafa neex. wallaay. beneen bi ma marqué mooy maanaam cër boo ko joxee doomu aadama dañ la koy delloo. mooy damaa jox nit ñi cër nit ñi delloo ma ko. dëgg la loolu tamit dama marqué la ci doomu aadama yi. ndeysaan. parce que dañuy gis nit koo xam ne sax maanaam day jël téléphone boobu ma diw gaan foo nekk damaa bëgg ñëw ñu gisante gaan sa fan si la affaire mu expliqué mais day leen lii daf da leen marqué quoi. da lay dëgg la. waaw te koo xam ne xalaatoo ko woon tey Bambac bu toogoon këram mu jékki-jékki ne ko mais bàyyi ci loo nekk. waaw ça va kooku ne ko bàyyi man dama laa bëgg rek Bambac danaan oh. bi lay bàq sëñ bi lay ndeysaan loolu da koy mën na ko jëlee ko Bambac te pourtant mi ngi romb kooku te foog ko woon ci moom. te foog ko woon ci moom kooku da nga koy marqué. maanaam li la mën a marqué moo bari. te mën ngaa ci suuf léegi nit na la fombal sa dàll bi nga fomb ko ne ko pourtant li nga def ni marqué na ko mënoon na ko ban loolu ay marqué mënoon na laa bàyyi ngay tëñax bañ a fomp dàll yi ndeysaan kon ndeysaan waa jaara di nuyuwaale ku suñ borom mbuur dama ñëw mbuur war a tourné kër goo xamante ni billaay wallaay wa taalaay boo fayul 250 000 wala 350 000 journée kenn du la ko jox. kon ci kër nga tourné clip bi loolu noonu. moo kër gu ma foofu mu fa dugg mu jox ma ni ma tourné la. ku la fa yóbbu. parce que dañ ma booleeg moom. ma dem mu bëgg ma. ndeysaan. dama dem moom mu gis ma bëggal ma boppam. waaye ndeysaan. xam nga loolu day am ci nit. waaw léegi marqué na la. mu dem mu ne ma tourné la. ndeysaan marqué ma li ngay wax nii laa billaay mu ne ma tourné ba heure bu la neex. ba pare taxaw di ma seetaan. ndeysaan. ba pare jël sama numéro ñuy déggante. maa ngi ci émission bi léegi sànq mi ngi may woo. lay ndeysaan. billaay wallaay te tourné lañ ma boole wala mënu ma. heure boo dematee Mbour soirée guddee woo ma téléphone ma jël si la ak sama tourné. ndeysaan nga dem fanaan foofu. lay te kër goo xamante ni billaahi su ma doon wër ba du ma fa ndax yoruma budget bi ma bañ naa ko ba may def dañ ma defal contrat bi yëpp bind ma ne man yi ñu may defal nii xool ma ko sax mu ne ma tourné la ak yow ba pare nga dem. ndeysaan. loolu yàlla moo koy def ci jaam. te ki ma boole moom amaana ñu ngi toog doon wër foo xamante ni jaaxal nañu. benn toxos fii bii Dakar de ñu wax ñu lu augmenté loo xamante ni ndekete yàlla dencal na ma leneen lu bokkul ak. damaa toog ba si yàgg ma reetaan. ndeysaan. fekk ni nag balaa maa tourné clip dama ñëwoon sama yaay ni ko yaay damay tourné clip. mu ne ma demal lépp man lu may dugg rek ma koy wax mu ne ma demal lépp ay baax. ndeysaan. oto bi ma yóbbu oto climatisé la ni ma ko fay du dara pikin billaay wallaay fayu ma ko dara mujj gi damay rey ci oto bi. lay ndeysaan. ma sant yàlla. ma xam ne lii tey bu nekkoon leneen dinaa fay ba bëgg a dee. ndax liggéeyu ndey mais nag maa ngi koy gërëm di ko sant ku suñ borom Mbuur. lay ndeysaan. maa ngi lay gërëm di la sant suma grand suma xarit. jàpp na si kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. jàpp na si kon nag tubaar fakkaa la ñu daal di dugal clip bu Baye Mbacke bi Cheikh Gueye ñu daal di seetaan clip bi nan la ko Baye Mbacke defee ak nan la ko demee kon nag seetaan leen clip bu Baye Mbacke bi ndax sonn na ci lool. mais nag jaara tey yaa koy doog am de. waaw clip bi maa ko jëkk a teg. yaa ko njëkk a teg ci clip bi maa ko jëkk a teg fii. barki Serigne Bamba. lu leer la loolu xam loolu maa ko jëkk a teg tey la génn tey la clip bi génn tey. léegi incha allah ñu ànd ceeg yaa cinéma pro. waaw ci tey la génn tey jii la clip bi génn Cheikh Gueye ngeen seetaan clip bu Baye Mbacke bi ñu daal di foo bégee. wonaa la démb jëluloo ma Siri boy wuyu ma ñu waxtaan wonaa la démb jëluloo ma Siri boy kottu ma ñu waxtaan non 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 bëgg nga ma bëgg naa la waaw la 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 wonaa la démb jëluloo ma Siri boy wuyu ma ñu waxtaan wonaa la démb jëluloo ma Siri boy kottu ma ñu waxtaan non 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 bëgg nga ma
bëgg naa la waaw la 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 bëgg naa la baby bul ma di meloo ma fi ndax xol bi yaa ci ne mbëggeel sa gala yaa koy jox jaral nga ma daw ba dey donte sax noonu danu may jël ma yóbbu fu la neex chéri boy yow la bëgg naa la fokk naa la baby soo nekkoon bi diw man baay tab laay fanaane bëgg naa la bëgg nga ma bëgg naa la baby mbëggeel ni mu neexee noonu daal la mettee bëgg naa la bul ma di meloo ma fi ndax xol bi yaa ci ne mbëggeel sa gala yaa koy jox jaral nga ma daw ba dey donte sax noonu danu may jël ma yóbbu fu la neex chéri boy yow la mbëggeel jarul xuloo mbëggeel jarul xeex yéena bokk bëgg-bëgg chéri soo ko meree dafay wuy sama day xale baa ngi nii waa géeje waaye seen doom a ngi ki ko mën ak ki koy def bokkut ak ki koy yéeg Baye Mbacke di ko way man ma taasu ko tey ba dëbb ko ba mu noy waykat baa ngi baaxol yaa ngi féex man sama xol moom dafay neex ay waay jigéen a loxo ba neex wax ja neex bu ko booleeg fii neex say ba day neex jox ko jël jox ko rek ki jël jox xolal ba mi toog boobu la ko ca toog ba damu ko booba yaa ko tey xoolal ba sëg na mu di sa jàddi ko di wuy sama ndey guddul gàttul daal di guddoom bu ne gaañi sekk na la sa baay woyal dafa ñëw na dafa jaam bàyyi dabu jaam ñëw boo yegg see dafay neex dëgg-dëgg gore na xale baa ngi nii dafa ñëw na dafa jaam bàyyi soxna Saliou ñëw na dëgg-dëgg kii gore na dafa wol ma fàttooy bokkum na yi bana yaa kii tabe na waa boo yegg see dafay neex wol ma fàttooy bokkum na yaa Aïcha borom Amérique ñëw dëgg-dëgg gore na Aïcha Malick ñëw na cey Malick Sarr ngay da wàllu bi Malick dikk na kii gore na kii tabe na ay doxam ko ki ñëw na borom koke yaay sama doom yaay Basiro dani ambiance dëgg-dëgg Basiro kii gore na wol ma Babacar Ndaw monsieur le maire Siri Kolle ndem ku wax sandena arab faham dëgg-dëgg Babacar monsieur le maire tabe baba baax na wol ma Sall Mbaye sama doom yaay man de woo naa la daal jëri ngoone maa la be samba kuli ba ca sigina Fatou Mbaye mooy sa yaay gis nga baayo teel a ñàkk yaay Sall Mbaye gore na kii tabe na tey ma way la yeela way Salim Diouf borom Espagne kii de gore na waaw noo tuuta beena ba ko jaar boo dikk na foo kii de gore na baax na gore na tabu na way wi yaa ko moo jëlal sa way la yàgg nga ma dooleel macha allah. macha allah Baye Mbacke clip bi rafet na nice na paroles yi tamit macha allah déglu nañ ko Cheikh. tey boo doon wax Baye Mbacke ci clip bi lan nga koy wax. lu ko lu rafet. waaw parce que. rafet na nice na. xam nga clip. lu mën a wax ma sax woy la. wax ma paroles yi. mais clip yaa ngi def ci 1 million. waroon na ko romb sax ndax li mu nii. gis xam ne du clip bu ñaar téeméer. dëgg la. clip la. dëgg la. clip la laa wax clip. ñaat ki ñaan. non clip la. parce que boo ma seet affaire yi
du question affaire jëse jaara daa ma garaaw nag lay da ngay ñàkk ñaan. maanaam tey gis nga man xam ban nit laa billaay su baaxul dama naan bàyyi ba xam naa la moo tax ma laaj la. fii am na erreur mais clip bee set parce que bi ñu koy seetaan yaa ngi koy wax loo xamante ne man xam naa ne yëg-yëg ngay demee te yëg-yëg ngay waxee. non si barke sëñ parce que maanaam ku tëgg li Cheikh Anta kii kan la ku kër gi bu man kay ba ma déggee benn sabaru ndeer def bàkk laa ne Cheikh Anta ko def ndeysaan mu ne ma waa Cheikh Anta moo ko tëgg. ma ne ko kii du diw mu ne la ma ne ko fii lañ ko tourné xam nga kon nga kii ne ko sax fii lañ ko xaalis tuddee dëgg la. comprendre nga parce que mooy li ma wax liggéey rek ku liggéey fayee ku lëngale nee na ki liggéey ki wut di wax war de mënu ñoon résultat déedéet mënuñu bokk yoon quoi te xam nga ne gàtt wërsëg weesuwul weer wu dee nga xam li ngay am. waaw Cheikh li ma ci gën a impressé mooy son bi laa la wax denc naa ko barki Seydina ma ko ngir ñu tegal ma projet clip bi de ma denc son bi 2 ans. ñaari at. mos nga ma ko envoyé envoyé naa la ko. man la Baye Mbacke Ndao yàgg na. yàgg na ko tuddoo ko ma denc ko denc laa ko def de. ndeysaan ngeen amaguma budget man lii li ma ci bëgg man tant que aw ma ko dama koy wax Istiat chaque jour ma ne ko dinaa tourner biir aéroport barke Istiat day réer loolu ba tey ma ne ko billaay dinaa tourner ci avion yi. aussi am naa fit bi am naa capacité bi. dëgg la te dinaa ko def ak yëg-yëg bi. wala un laa denc son bi ma ne su ma ko clip man clip bu baax jarul son bi di génn di dem di bouger centimètre. parce que gëm-gëm la man dama koo gëm see xam na li ma boo xam dañ naan la Baye Mbacke fit ci àdduna yus nii dina naa ko fekk mu ma yëg bii yaa dama yëg barke say jour may njëkk a dem soirée Sidi korokoo xaw ma mi ngi may dégg xaw ma loolu yàgg na de baaram moom bi maag abu ñoo ànd ma ànd ak ñaari gel boobu amoo jabar uma dara damaa jékki-jékki rek ma ni bërit ci kaw soirée bi rek taxaw ci kanam Sidi def nii ñu yenn ma nguufaan ma def ma nii kooku jël loxo bi dugal ko sama xar-xaru tànk yi tooj ma teg ma fii baara moom soirée bee ngi daw de man ñi ngi may toog pour génn ma soirée bi barke Seydina dama yéeg man ragalu ma loolu ci biti parce que moom laa gëm man moo may teral moo tax kafuma ci réew ma ci billaay te am na la ma koy wax billaay dama bëgg musique sama xol Mbaye clip bi yàlla ne sa njiglaay yàlla bu doon benn clip yàlla bu mu yam fii barke Sëñ Tuuba Mbacke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla mën na ko temps bi jeex na heure bi ñu mayoon tamit jeex na mu bëggoon ngeen daal di seexe ngeen daal di laa yóbbu ne ko bu soirée bi jàllee bu jour ñëwee programme nan la ko def loolu la ma booyee net bi dama fii fi ñu jaar yëpp fii moo la ko mën a wax fii fi ñu jaar yëpp barke Sëriñ xam nga si lan war a bëggal ma boppam moom daa dem ba xam ne Baye Mbacke nii gërëyee la booy moo ko net bi def barke Sëriñ si dama bëgg li may wax nii dama nekk kii bii daal dañu rek ay fan rek kii tëgg xeeru Sidi ñëw fa. parcelle laay tëgg xew parcelle. dañu di yuuxu Sidi loolu moo war a yuuxu boppam pour xam ne moom say Sidi waay. xoolal manager bi ñëw ko ci man bi ma laale tey damay rey boobu métti na ma barke Sëriñ moo tax su ma demee soirée am ndeysaan mu tii ma. lay ndeysaan su ñëwee sama programme barke sa man. dégg naa dama dem saa yi. kii na ko boo wooyee. ndeysaan moo tax Baye Mbacke yàlla gudd fan. mais loolu dafa am semaine. di wër ci nag di ko mënoo ko jot. barke Sëriñ yi naan Baye Mbacke loolu nga lan nga wax kii barke Sëriñ dinaa ma xamet. nga ne ko boo ma wax. na ma Baye Mbacke ñu doon yàlla fa yow dama ko téye mi ngi sama téléphone. non loolu si léegi sa poche bu rouge may gée xewu seex yi parcelle. kër soxna moom yi Mbacke ndeysaan ay sëtam laa doon géwél ñu jox ma xew bu rëy xew bi ñu ngi ko tànt fii ba fële ñu jékki-jékki rek si salaamaaleykum ci xew bi rek ma jubilé ma ne man gañe naa combat bi combat bi ma wër fan yëpp gañe naa ko kontaan naa sama àdduna lii rek ma dese man gëj naa barke Serigne Touba Sidi ñëw man lay jubilé man maa ngi yuuxu de mais ñu ma sama ñooy tëggal ñoom xam nañ Baye Mbacke ji ko sama ménageur yi ñëw ma ne ko leer na al tey dama lay rey boo ma jegewaatee ma jàng la. Sidi waay ma ne ko boo may jegaat ma lay jam. Sidi waay léegi maa def ba Sidi waay. ñu may naxtaan di ma naxtaan comme kuy nax. di gën a osé gën a bañaaru. te boobu noonu Sidi ma te bi mu wooyee wóor na Serigne Touba may nañ ko fa plus de 3 millions. mais xoolal heure yooyu gaar kooku def. ñëw la. mais Sidi ñëw ko wàcce ko. dañ saa yi non non Sidi ba lay daa taxaw di ko xool. ma ne nag wala am benn problème xoolal heure yi gars yi di def. tey jii la raw loolu ci prix. non damay dem sama raw la man koo woote damay dem. waaw bala ngaa dem nag doo bàyyi nag yow. caat mi nee na bëri soirée salaam nag waxtaan ba ma war.
non papa moom yooyu am ci caat li mu doon naq ci àddinaam loolu ci la bokk. salaam ko. caat di jooy daa jooy ba géej man dama naan jaar salaam naa ne wàccal ma wala wàccal. ay waay caat daal di wàcc. moom mooy Baye Mbacke moom. émission bu neexee nii. loolu bu ma ko booyee def Seydina Muhammad même nit ñaa ngi ciblé pour Sidi Baye Mbacke da ngi ciblé pour Sidi waay loolu booy moo ko nettali barke ak dama yiree Baye Mbacke moom Baye Mbacke loolu ñun daa ñëw rek gars yi mbuufaan ko wàccee ko ay waay Baye Mbacke daal lay nga daal di wàcc non boobu waaw vidéo bon artiste yi def yooyu de ñu def yooyu de dañoo toog naan la moom waru koo wàccee waru koo wàccee nga dem la fii na nga def noonu la waaw xam naa booy bi yii nga may def am naa ko dara ndeysaan man nag man problème boobu la am man pour ma yëg say fan ma hésité man ke alxuraanu karim pour ma yëg damay hésité parce que man damaa naqari rek dëgg la vidéo rek mbir laa yemale boo ma defoon ne man dañuy xeex man mu yomb expliqué mais nag loo def na daa yàq soirée ba soxor waaw loolu la ñuy wax moo tax yu bari da nga ko war a moytu ay dem bi boo fukki di kii man su ma yëf Baye Mbacke xam naa ne Baye Mbacke mi xam na ma dina ñëw bu ñu dalay jox bàyyi bu ñëw waaw am na benn soirée si boo xam ndeysaan dama tënd rek dem ba yéegi waa ji siin na ko bàyyi ko waaye puusal kaay waaw am na benn jour ma taxaw ne di ko déglu soirée mi yàgg na ndeysaan ma taxaw ne ci poto bi mu nekk benn mos di way leen soirée nga taxaw noonu ci ginnaaw muy wàcc fi ma taxaw vidéo bi nee na naa jóg fi ma taxaw ma xool ko si ñoom bàyyil kii la ma jox fi mu taxaw bàyyi ko nañ dem si ñoom dañoo bokk yoon ñun kii ne ko kii sama mag la sama papa la. ndeysaan bu dugg ci yooyu sax. wallaay joxe micro bi wàcc na ma nañ dem ma téye sama loxo mais maa dindi loxo bàyyi ko dem. ndeysaan. mais gars yi dañuy ko fa ay heure yoo xam ne ndeysaan. mais nag seen liggéey lañ nekk quoi. waaw c'est mais seen liggéey dañ ko teg ci code. bii boo ñëwee wax na sànq wóor ma sa waay ba tey ngaa taxaw ba sa waay woo la rek. waaw mais bañ a ama. man na sànq moom quoi. mais dañuy gis vidéo bu leen mbuufaan xam nga bàyyi maa bu mbuufaanoon bu ma barke Serigne Touba Mbacke mais nag xam nga xoolal léegi barke Seydou soirée bu ma taxawee ñu taxaw dañ lay yéegal ma waaye déedéet kenn du ma yéegal moo naan ma yéegal man du ma wax ak vidéo de lu may wax ak ñoom man vidéo du ma wax ak yow sekkuma ko yow lenn laa sekk ak yow ma way ba pare yëkkati xaalis bi la am dox ko barke Seydina Mouhamed mais si de fekkee ne dañ maa tere yéeg ba mu leer na ma kii damaa tere yéeg dina am beneen pexe bu ma laal damay génn sama xaalis 10 000 wala dara ni la téel li ma yéeg ma yéeg waaw xam naa ne su ma yéegee si dina ma jox lépp loolu. te si moom heure ma séenee soirée xanaa man maay sonn. non pas non man foofu dépassé naa si moom léegi foofu sama kër la. foofu moom parce que maa ngi gis maa la gis anniversaire nga dem fa ñu way man dong de maa fa dem ci artiste. ndeysaan man ko Baye kon heure bi jeex na ñu ngi ñuy signalé dañuy signalé waat. non ñu ngi koy moom caarandoo dëgg yàlla seen émission bi neex na trop. parce que waxtaan am na fii xam nga. yow nit boo laaj question da ngay laaj ay question yoo xam ni yenn na maanaam. mais des fois da nga gis koo xam ne jàmm lu métier xamul dara nit ki balaa nga ko éviter da nga koy xam. dëgg la. nit ki boo ko xamul war ko éviter. déedéet. mais da ngay gis ko éviter ni di ko laaj ñoo xam dégg naa rek lay wax. dégg naa lii dégg naa yow lii. dégg naa nit boo ko éviter da nga koy xam. dëgg la. mu nekk émission boo xam ne man la ma waxoon laa la waxaat. boo ko wootee waa ren suba mu ñëw parce que seqalu ñu raw loolu. wallaay dëgg la. mu ne fekk suma rakk ji Baye Mbacke di ko ñaanal carrière rek jàmm yàlla na ko yàlla dimbali. képp kuy artiste ngay woykat ngay taasukat di fecckat yàlla na la yàlla jàppale. nga nekk ci li nga nekk yàlla dimbali nga. amiin kontaan nañ ci ñëpp képp ku ñu doon seetaan. kontaan nañ ci yow di gërëm waa télé bi. Jama TV yàlla nañ dem ba nekk kii Jama lan ma topp si Jama. lan moo. Jama am na lu si topp. or de yaakaar naa Jama ko gën a seet xaalis Jama ko gën a seet. ay sato rek yàlla nekk ba nekk ay télé parce que dal nañ xam nga dinañ la recevoir. am nañ comparaison boo taree sa du nekk fi di ratatata. wallaay dëgg la. yàlla na yàlla def jàmm. amiin di woo ñëpp tey nag escale te lëmbal ca. concours lëmbal tey dana mel tey. damay lëmbali parce que dama koy tey ceebu jën dafay teg de. ban géem kenn du ko fekk géem sama géem. balaa nga ñëw ma dëpp ko. maa la wax mais géem boobu man maa koy kër. maa ngi ginnaaw maa wax loolu. Baye mooy wax ni la doon seetaan. waaw ñu ngi seetaan leen wax ni maa ngi leen di jaajëfal di kontaan naat ci ñoom di wax ni bég naa ci ñoom. ndeysaan. di wax ni mënuma leen a fay. yéen ñi bàyyi seen itte toog du ma seetaan. wallaay ndeysaan. bu dee benn nit kontaan naa. bu dee ñaari nit kontaan naa. ndeysaan mënuma leen a fay. ngeen ñaanal ma projet yaa ngi ci kanam. dëgg la. ñi ngi liggéey pour yéen rek la. du pour kenn man li may liggéey pour yéen la projet yi ñaanal leen ma mu yegg ak jàmm ak salaam. ndeysaan kon ñi ñu doon seetaan beneen jeudi
ak beneen artiste. maa ngi nuyu suma jabar. soo si jël maa ngi ko nuyu bu baax. di nuyu suma doom yi mais di nuyu Adja Love Seri Khadim borom Amérique. sa xarit maa ngi si bëgg Adja sama xarit mën maa teral. jabaru Khadim nekk nit boo xam ne man moom. mën maa teral lool macha allah. dama naan junneem bu nekk si poche baa yëgul soxla. dëgg la nit ku baax. yaayam la ñuy jooy papam la ñuy jooy mu nekk nit ku baax nag. nekk nit boo xam ni maanaam yemul ci jëkkëram kese bàyyi. seetaan en direct. ma ne ko mu ngi lay seetaan en direct lekkul dara bàyyi parce que moom laa bëggoon tëjee. billaay dëgg la parce que boo ko ibbee nit ñi lay seetaan dañu xam ne moom nga waxal. dëgg la mais nit ku baax la. ndax man nag jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay. moom xam na sama jukko. jëkkëram xam na sama jukko. dëgg la am na nu mu doon mel bu ma si xamoon dara. dëgg la ndax am naa ful la jooju. mais Adja ngi maanaam du xaar kenn ñaan ko. dara ndeysaan. du xaar kenn na ko jox ma. ba pare li ma gën a neex ci moom lu mu la bëgg wax dara koy wax. dëgg la dafa direct. boo defee naka su dul noonu dalay woo ne la li nga def d'accord ma ci. del defee ni dee defe nii. ndeysaan. des fois damay yor jëkkër mu ne ma non Cheikh du nii de nii ngay defee ak nii. comprendre nga. wallaay te loolu nit ku baax moo ko mën. dëgg la. ba pare boo demee ndar alalam dugg na ci ndar. boo duggee Dakar alalam dugg na ci Dakar. dëgg la. dama ko fàtt dafa benn année tabaski mu woo ma ne ma Cheikh foo nekk maa ngi sama kër. ndeysaan. ma ne sa xarit génn ma ne ko mu ne papa laa bëgg a jëndal benn du papam de sama papa. wallaay ndeysaan liy géey. yaa ngi dégg. ma ne ko ma ne ko ñëpp xam naa dama ne ma xool bu mag rek. ndeysaan ma ne ko temps lay jar mu ne waa baax na mu jóg ne ma yónnee naa la xaalis bi. jëndoo ko papa. fan yee passé toog naa ne ko mu ne waaye dama lay woo du ma la jot ma ne ko sama téléphone daa am problème. ndeysaan mu ne ma iPhone lu muy jar ma ne ko yow baal sa caaxaan yi waay. wallaay ndeysaan barkaar xool mu dépassé naa ay fen nag. dëgg la dëgg yàlla nag dëgg la. ndeysaan. mu ne ma baax na. wallaay ndeysaan mu ne ma xool sa yëf ma xëy Modou Mbaye jaay ma iPhone boobu ma jaay iPhone Modou Mbaye tudd. wallaay ndeysaan. yaa ngi dégg. ñu tegaat ci ay fan. anniversaire ndéygee mu ne ma dama Xaadim jox la ensemble bu jar 80 000. 80 000 mel na mi. gaaw na ci sama waa ji. ma jóge ci loolu 31 décembre bi passé mu ne ma wax naa Xaadim jox la benn ensemble mooy jour concert Ahmed Aïdara. waaw ndeysaan. comprendre ndeysaan. ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam bu ñu ko lim du fi lim jóge. billaay doo fi jógee. mu nekk nit ku baax koo xam ne tabaski du xaar koor du xaar dara du xaar. temps bi jeex na sax mais. billaay temps bi jeex dama lay may sama wàll nga xaabaaba. waaw non sa bos ngay may may. parce que kooku dafa nekk nit boo xam ne maanaam ku la defarul dara. dëgg la bul ko waxal dara. dëgg la te bu nit doxee jëm ci yow da ngay dox jëm ci moom ngeen daje. li ma naan sànq ku jaay téeméeri màgget bu laaj si ma xam prime dafa leer. comprendre te am na ñoo xam ne buñ defee lu baax dañ koy wax ci réew mi. dëgg la Sénégal nag ngay def lu baax ñu téye ko boo defee la ba ñu génne la ko. barki sëñ Bamba. yaa ngi dégg. mais Adja moom dama ne te jëkkëram tamit yàqu ci dara. Xaadim Gueye. ndax man mat naa mat goo xam ne su ma Adja def na ko Adja nangam mën naa ñëpp laay boole bàyyi. wallaay dëgg la. wala ma bàyyi ko moom jàpp Adja. dëgg la. yaa ngi dégg. mais dama ne la barke Alxuraanu Karim Adja junni bu nekk ci poosam Baye Mbàkke daa yóbbul soxla. wallaay dëgg la. des fois dama daje ni mu ne ma waaye yow sa jabar mag yéen ma xaalis bari. ndeysaan. barke Alxuraan. wallaay ma ne ko yaa ko moom noonu la mel. ma ne ko wallaay moom noonu lay def. yaa ci mujjee jot. yàlla na la yàlla defal jàmm. amin yàlla na la yàlla defal jàmm. amin waay. ba pare bu la neexoon heure bu ñu ñëw fi Dakar. c'est kaay kaay du oto da ngeen di ànd chaque jour dama koy gis. barke dama envoyé vidéo yi ngeen di ànd di dem fële. kaay arrêté moto bi kaay dafa nii di kap di ree comprendre ba pare Amérique bu fa nekkoon bu fa ne woon ñàkk fayda wala nga wane fa mat di wala nga wane fa waye di kenn du ko fa jox cër déedéet barke Alxuraanu yoon mu kër goir bi nit ñi dem nii tey barke Alxuraanu Karim ku ko ci Sénégal bu ko ci woon ne ko kar police wala toog ñu bàyyi ci camp bi nga jàll barke yonent bi garab boobu am na ko foofu dëgg la ndax bu yaaful soon wala mu ñàkk fayda wala mu dugg ci lu ñàkk fayda dafa am garab boobu yàlla na yàlla dafa jàmm loolu defam doyul Seydi Xaadim nit ku baax yaay Sidi Mouhamed waaw yaay Sidi Mouhamed Sidi Xaadim yaay Xaadim aca loolu dund loolu Adja waay kon beneen jeudi incha allah émission man maa bari émission bi sax yàlla na jàmm yàgg na